depuis 2021 musuñoo toog naan ay rey wala wax yu bon wala wax yu ñaaw voilà ñoom ñaar ñoo doon xuloo comme ni ma la ko expliqué moom yàlla na ko yàlla yërëm yónnee naa la benn photo boo xamante ni xale bu jigéen boobu nga gis benn photo boo xam ne Venom lañ ci bind ci suuf live am la woon mu taf ci képp kuy nationaliste ba ci Siska bi génn àdduna yónnee naa la ko mu taf ko di ko daggali saaga ndey am na benn vidéo boo xam ne sax mi ngi baalu famille Siska bay jooy vidéo boobu mu ni pour li mu taf Siska te kooku jigéen la di sénégalaise mu génn àdduna mu jàpp ko di ko taf di ko daggali saaga ndey ki génn àdduna mais photo bi mooy benn kenn ku jigéen kuñ taf nii est-ce que du vidéo bi bokkul mooy photo bi nga xamante ni sa ndey wari sa maami ba non du bi non déedéet kooku benn pël Fuuta la buy saaga sénégalais chaque jour naan ay xooma mooy loolu noonu parce que soo gisee ñuy xeex ak ñoom nee naa la du njaago bi mooy ñëw di xeex ak sénégalais yi ñoom ñoo jug nee nañ fii depuis 1960 ñoo ngi fi ay sénégalais lañ di saaga sénégalais yi loolu tax sénégalais ñaaw na nag voilà bii nag tax sénégalais yi yow ñu fu ñu ñëpp vidéo bi benn photo la benn fi ñu bind Venom la mu def si ay Siska def ci ay képp kuy nationaliste ku jigéen loolu noonu jour boobu live am la woon muy saaga koo xamante ni génn mais après moom rëccu na ko sax nit mi ngi jéggalu ci xale bu jigéen bi mu taf ba sëru xale bu jigéen boobu ñu ngi ak plainte bi dafa def plainte mais moom mais gis nga nit dafa doon taf nit ñi waa kay mi ngi nii waa kay lii si suuf Venom la kii ngay gis nii mooy Siska kii ngay gis nii mooy Sali Diagne mooy fi mu toog kii mooy Tubu am na vidéo boo xam ne Tubu la defal soutien di xas di tudd ay Sali Diagne naan ay cagalañ jël Saliou Sarr defal ko soutien gorge lii kan moo ko defoon Venom ki génn àdduna boo siitee ci suuf di nga gis Venom live am la woon ci suuf mu taf ko jigéen bu génn àdduna di ko saaga ndey yaa ngi dégg te moom mi ngi buggul woon ku ko taf te doon taf nit ñi jël ay vidéo jàmbur defal nit ñi soutien di leen saaga ay ndey yaa ngi dégg di jël nationaliste yi naan leen ay kii lañ ay caga lañ ak yooyu. xam nga man waxuma la woon dee na bi de waaye man non mais lii may Siska ay pël Fuuta yoo ko jël bis bu mu génnee àdduna ñu dem fekk ko ci armeeram ya jël pierre tombaalam teg photom di ko daggali saaga ndey ci jigéen bu génn àdduna di sénégalaise moo tax gis nga Sénégal xam nga lan lañ xam ku fayu lañu xamul ñii yónnee naa la ay vidéo yoo xamante ni am na benn photo boo xam ne képp kuy kilifa diine Sénégal lañ taf bàyyiwuñu Alaaji Malick bàyyiwuñu Serigne Touba bàyyiwuñu kenn di teg leen fii di leen saaga ndey ñoom pël Fuuta yi est-ce que njaago def na ko mooy bii mooy vidéo bi mooy vidéo fa diine Sénégal lañ taf bàyyiwuñu Alaaji Malick bàyyiwuñu Serigne Touba bàyyiwuñu mooy bii mooy vidéo bi am na loo xam ne foog mu leer mooy vidéo bi def naa acce quoi demandine gano ande ka reconnaissance fantôme sa bonno element ji gusbe manager jettotaaro parce que ko yimɓe naafiɗi ɓe ɓere ɓenna ko mene nene pourtant daal lañ taf après def ci benn croix rouge mais tey ma laaj la loolu en la wala c'est-à-dire nu muy demee noonu c'est-à-dire en buy jóge ci nit la ah sang bi daa am lu ma bëgg a leeral foofu waaw mais non wala lan bi daal ñoom nee Serigne Touba xaral sénégalais yi te xam nañ ni ñun Sénégal dañoo am ay ngëm-ngëm yaa ngi dégg ñun sénégalais dañoo xari moo tax peut-être saa yi ñu kiiwee di live di teg nu mu tuddati sunu sëriñ si di leen daggale ay saaga ndey mais Sacha yow yaakaar naa française nga yow yaakaar naa ne bokkoo ci ñi nga xam ne nii su ma juumul soxlawoo carte séjour mais carte séjour yow soxlawoo ko comme li ngay wax ci ñoom yow kenn laaju la si carte séjour mais dañoo dégg benn vidéo bii est-ce que yow la seen yaay duñ leen jëriñoo jamais seen yaay moom duñ leen jëriñoo seen dafa bi moom fooy kaayu mbàkke doomu saram ndeyam gi dem leen dem sëy dem leen ngeen sëy moo gën doomu lekk la fal ndeyam gi moo tax kuñ ci katt nga dof nag ku ci mbàkke katt ba pare bu la paree nga dof mel ni ay ante jóg ko defee ne ngeen nekk ndey ci réew mi di mel ni ay dof am leen ay benn njëriñ waaw lii man la xam nga man du ma nekk nit koo xam ne damay fen man damaa ñëw si live bi parce que man ku ma xam comme wax nañ la ko démb ak daas lañ nekk di défendre kilifa diine yi depuis 4 ans loolu ñëpp ma loon ma xamee muy tijaan muy murit muy laayeen ñun ak daas kii dafa ñëw ci live ni ma comme murit nga yaa ngi dégg saaga sama tarixa
toog ni ma man moom Tijaan la yaa ngi dégg mer jàpp tons ma voilà moom waaw yaa ngi dégg mu saaga sama sëriñ bi ma gëm saaga man par exemple fi ma bokk sama xol tàng mu toog ni moom taalibe Serigne Babacar Sy la yaa ngi dégg ma daal di ni moom tarixa cheikh boobu la bokk ma fayu loolu rek la woon après ba ma ko defee damaa toog réccu ko ñu xam ne man lii du sama mbir parce que man ak daas laa bokk damay xeexal Serigne si te lii Pël Fuuta yi ñoo ko enregistré mooy waaw parce que ni nga ma envoyé ay affaire la ma nit envoyé tamit ay saaga affaire mais tey ma laaj la est-ce que jàpp nañ ne tey tons mi nga xam ne ni dafa torox ba pare jàpp nga ne yow tons moomu dina tax mu saaga ab sëriñ Touba rek wala mu saaga sëriñ yow jàpp nga ne yow tamit nga dem fayu est-ce que boobu waa duñ leen boole ni yéen ñaara yam waaw loolu parce que bu ñu xoolee kii Sacha dama gis ci ay commentaire mooy commentaire yi nga xam ne nii yow yaa ko bind bay saaga sëriñ Babacar Sy tudd yaayam nga baal ma wax saaga commentaire yu ñaaw def naa ñi bind ko jàpp nga ne loolu est-ce que tey comme li ma laajoon démb Sacha yow rëccu woo ko wala topp koo xam ne nii koo xam ne dafa torox muy tons jàppoo ne après dañ leen di boole ne yéen ñaara yem non loolu moom erreur boo xam ne nit ki nga nekk si di xeex pendant 4 ans benn erreur am après moom taal live daal ni maa ngi koy réccu ñëpp sénégalais yi nga xamante ne xam nañ ni ma sonnee ci ak daas ak ni ma sonnee ci xeexal mag ñi ñëpp dañ ma ne ma comprendre nañ la mais lii pour wan la ne la rek Pël Fuuta yi ñoo koy def pour jaxase ma ak sénégalais yi ñoom noonu lañ mel lii ñoom ñoo ko enregistré waaye loolu ba ma ko defee ñëpp toog naa jéggalu ni maa ngi jéggalu ndax man sama yaay Tijaan la taaliba Serigne Babacar Sy la sama mag bu jigéen chaque année mi ngi ci Wurdu Tiwaawan ma judd ci famille Tidiane maa choisir ni murit laa donc loolu dañ ko bëggoon def pour manipuler jaxase ma ak sénégalais yi parce que Pël Fuuta yi fu Sacha di yéeg ñi ngi ñëw taxaw pour enregistrer pour am luñ ma jaxase ak sénégalais parce que arrangé wu ma leen parce que carte séjour bi may toog di ko laaj loolu moo leen métti. mais Sacha tey balaa may jël incassable waat Sacha tey nga dégg li nga xam ne nii ñu ngi koy wax ci wàllu li nga xam ne nii mooy extrait yi nga xam ne nii gars yi ñu koy jaay te ay sénégalais yu mel ni ñun ñu fay liggéey ñoom ñoo koy joxe yow lan moo ci sa xalaat ci loolu. waaw loolu noonu comme ni ma la ko expliqué loolu gouvernement bi boo seetloo chaque jour soo demee ci surtout police ñi ngi koy wax parce que ba ministre bi sax jox na ci ay amende pour ñi nga xamante ni sénégalais yu koy def mais ak lu ko sénégalais mënta def étranger da ngay yem sa place parce que boo seetloo Sénégal bëri na ay étranger mais vous savez que depuis 1960 ñoo ngi accueillir ñii di Guinéens ils sont 8 millions au Sénégal 8 millions nag bu nekkee si dëkk jël bàyyi këyitam nit non këyitu jàmbur la bëgg muy këyitu sénégalais di génne mu koy jaral des fois ba 500 000 pour am këyitu Sénégal parce que looloo waral tey Trump ni sénégalais yi mënatuñoo dugg biir Sénégal ñu bëri parce que ñu ci bëri dañoo usurpé. États-Unis ku ci dugg voilà États-Unis looloo ko waral si suñu géej yi la ñuy duggee bu ñu duggee si suñu géej yi. sàcc suñu biir papier yi fii tare am na fan yee passé benn couple Pël Fuuta bu rey jabar tubaabam bi lañ ko ne lan nga mun ko d'origine sénégalais la foo gis nga affaire yi des fois foog ñuy creuser fu mu méttee parce que ñoom ñoo ëpp biir Sénégal parce que depuis l'époque de Sékou Touré la 1960 la ba tey dafa yàgg fii njaago musu fi toog sàcc papier sénégalais libanais yi ñuy wax dëgg la saay-saay nañ sikk nañ mais libanais yi musuñoo toog naan dañuy ñëw di usurper wala ngay toog ñuy saaga ay sëriñ ak def lu bon ñoom ñoo fi nekk di jaay tàppalàppka yu bon yi di def seeni affaire yu bon di usurper dëgg la sénégalais yi bu ko defee war nañ ko tëj amende mais ñii ñooy immigration boo xamante ni ñoo gën a sikk koo ci ni doo sénégalais mu saaga la koo ci ni ñi biir Guinée mu saaga la susu yaa ngi Sénégal mosoo leen dégg ñu wax lu bon te ay guinéen lañ malenke yaa ngi Sénégal mosoo leen dégg ñu taxaw saaga Serigne Touba wala kenn wala dara ñoom ñooy nekk foofu noonu di usurper te dañ voilà mais sénégalais nag dëgg des fois la ñuy bañ ku leen ko wax. merci beaucoup Sacha ma wax incassable tey ñi dikk ci li nga xam ne laaj naa ko léegi nii sànq dama laa laaj ci wàllu li nga xam ne nii ndax Tahirou Sarr dafa raciste yow directement nga ne ma waa dafa raciste ma tegal la audio bi nga xam ne nii moom la wax moom ci boppam mu bon pour ñi ko déglul mu waxoon ko ma tegal la waat la ko nga déglu ko parce que moom ci boppam moom moo ko waxal boppam ci benn émission boo xam ne da ko defoon. man loolu je l'assume bi benn macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn exemple macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn exemple Guinéen yi Sénégal du jouer match ba ñu faral ko benn
loolu du sama présence kese ñëpp. lan moo waraloon tey ba ma la koy laaj avant may teg vidéo bi nga wax directement ne moom dafa raciste lu tax nga wax loolu te moom saa nga déglu vidéo bi. dama yàgg di déglu discours am en même temps du déglu nag live ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp Tahirou Sarr. mais Sacha nee na moom d'accord ci loolu. waa xaaral ma expliquer la sang bi xam nga sànq wax ne Guinéen sénégalais du football ba ñu faral ko mais faral nit c'est pas une obligation parce que Guinéen seen dëkk Guinée la ñun aussi sénégalais Guinée bu footballee am nañu bañ a faral leen. xam nga ñoom dañoo bëgg a ñëw instauré loo xamante ne mënta nekk nit ku nekk sa dëkk nga am bu la neexee faral ku la neex gis nga Chacha mii turam bu njëkk ba lañ ko xamee woon muy Chacha lu tax mu tudd Choupa moo ko xam man damay romb des fois laay fam mais nag moom jigéen juy saaga la day saaga nag maa ngi lay jéggalu bu baax sama sister bi mais da ngay saaga. soxna si ku ma saaga ma saaga la. waa d'accord léegi. gis nga saaga moom ci waa Pastef lañ ko fekkee baax parce que Akhenaton jigéen ñoo gën a mën a saaga ñu bon te tey nga leen jël uuf leen. ba lijjanti saaga jàmbur yooyu ñoom Akhenaton a jigi voilà may ko Chacha baal ma rek waaw dama ne jigéen nga may jigéen rek pour man boo jiite ay xale dag leen war a jox bon exemple leneen li ma bëgg a ñëw aussi sang bi mooy gis nga Guinée musta yëpp sénégalais yi léegi na yee musuñoo yëpp sénégalais yi te bu ñu demee ba yëpp sénégalais gis nga ñii seen xeex bi yaa nga de du tey de man taay may def live boobu Guinéen yi ñu doon taf Serigne Touba bi nga xamante moom laa gëm di ko saaga ay ndey di ko digisee pourtant ñoom ñi ñoo leen may yoon boobu gis nga nit bu mu ne sa wax yëpp la ñun sénégalais dañoo noobu suñu dëkk benn dëkk mosu koo yeb tey bu ñu demee ba yeb ko genre Tahirou Sarr ak ñi koy topp ñoo tax ndax gis nga booy xeex koo xamante ne sa voisin la da ngay bàyyi nguur def liggéeyam yow du yow yaay nekk à la place du gouvernement man je suis man am na benn côté boo xam d'accord naa ci ñoom mooy li nga xamante ne moom mooy ñëw di jaay ay alimentation yoo xamante ne c'est périmé. mais ñoom amuñu am yow mais jàppoo ne attends incassable jàppoo ne ñoom tamit am nañ droit gis loo xam ne nii c'est-à-dire ñoo fekk tey Dakar comme ni mu mel keroog ma gis na am ku ko def nga dem filmer fañ tëdd ci mbedd mi di def yenn yi amuñ droit ñoom di dénoncer loolu amuñ droit boobu. waaw mais moo tax nguur gi lancé li nga xamante ne mooy les lanceurs d'alerte. xam nga lanceur d'alerte ba ñu demee ba di ko tirer pour ñi nga xamante gis na du yoon ñu signaler ko mais ci kaw yar ci kaw teggin ci kaw respecter sa nguur gi fi nekk mais bu dee yow da nga ne yow c'est toi qui dois diriger c'est toi qui dois dire ce que le gouvernement doit faire foofu complication dafa yar parce que monsieur maître Bamba Cissé ñëpp xam nañ ko mu ngi def liggéey bu am solo ci Sénégal surtout ci côté bi nga xamante ne ku nekkul fi nga war a nekk daf lay wax nga génn sans pour autant négocier seet ñoom gis nañ ko parce que bu dee dañuy seetaan information man li may wax mooy gis nga sang bi il faut que ñu dellu si waat xel yi éducation bi aussi il faut que parents yi bàyyi ci xel parce que gis nga nit ki bu demee ba yenn yi comportement yi ngay dem ba di ko wane ci ay TikTok wala di ko wane ci yenn milieux yi boobu sa éducation moo raté boobu sa maa ngi jéggalu dama amoon appel boobu sa éducation moo raté ñoom d'une part d'accord naak ñoom si seen benn combat mooy maanaam guinéens yi nga xamante ñoo ñëw fii am ay nationalité yoo xamante ne ñoom man dañ koo jënd wala dañoo corrompre kenn man dama ne nguur gi fi nekk ñoom li nga xamante mooy administration bi dinañ ko remanier waat defaraat lépp parce que nguur gi fi nekkoon boo xoolee lu waay neex def da ngay ñëw indi sa benn xaalis nga jaay kii nationalité wala yow nga sëy ak ab Guinéen forcément sa doom ji il faut mu doon sénégalais nga utal ko nationalité loolu lépp nguur gi dina ci def liggéey gu am solo na sang bi. waaw mais dañoo gis tamit moom tamit Sacha wax na ko dañoo gis ne lu ci bari ci ñoom boo seetee tamit tey ñi gis na ni Xalaat TV def na ci benn affaire bu am solo waxtaan ci wàllu li nga xam ne nii extrait de naissance yi. ni ñu koy defee te koo xam ne nii ñoom ñoo koy jaay Guinéens yi wala tey ñu koy jaay ay yenn nit ñi yaakaar nga ne loolu lu ñu war a seetaan la. non loolu du lu yoon ñun nee nañ la ñun ñi nga xamante ay patriotes lañu dañuy xeex lii dañ koy xeex bu baax a baax moo tax ñoom bu ñu teeyee rek ñun ak ñoom ñooy bokk même combat mais dañ ciy àndul ak dal ñoom dañuy bëgg à chaque fois di devancer gouvernement bi te loolu pour ñun gouvernement bi du ko nangu xale yi patriotes yi aussi duñ ko nangu parce que man damay dugg ci live nationaliste yi man damay dugg ci live Kaylor ñoom ñëpp des fois dama leen ni tooñ di leen ruube ne la man seen bàjjen la mais lu tax may wax loolu parce que pour wax leen ne lii ngeen di xeex ñun moom la ñuy xeex te ñoom ñëpp ñu ci ëpp si ñun la ñu jugee ay patriotes la ñu mais ci kaw yar ak teggin parce que on est là jusqu'à 5 ans mais nañu bàyyi ba 5 ans yi jee xool gouvernement bi ndax lu ñu waxantu ñu nokk ak nationalistes yi ak li nga xamante ne moom mooy wàllum carte de séjour yi def nañ ko wala defuñu ko et il faut que je signale quelque chose sang bi carte de séjour yàgg naa am ci réew mi peut-être dafa fësuloon wala nit ñi ñoo koy soofantal waaw foofu da ngay taxaw tuuti ma am lu ma la tegal yow ak Sacha ngeen déglu ko après Sacha dina ma indil leeral mais yow nga njëkk cee wax ñu déglu kii. 1979 ñu signé waat beneen protocole sur la libre circulation le droit de résidence et le droit d'établissement ku la wax droit de résidence ak droit d'établissement
nga xëy àdduna dox ba ñu ñëw léegi génne la carte d'identité CEDEAO bi nekk sama poche muy carte d'identité mooy bu guinéen bi mooy bu ivoirien bi mooy bu ghanéen bi mooy bu nigérian bi ñoo niroo képp lenn rek la ñu amul droit ci suñu réew yi di voter comme ñun leneen lu dul loolu dañu war a am mën a liggéey ci réew mi investir fi seen xaalis jënd fi terrain tabax ko su fekkee bëgg nañ ko kon kooku boo naan day génn ci réew mi mooy ignorant nga kon da ngay wax sa état na dem démissionner rien ne nous oblige à rester dans la CEDEAO mais tant que ñu ngi ci dañuy accepter les règles et les lois moo tax souveraineté dafa am noo koy déggee on veut être souverain mais pas n'importe comment parce que désordre kese waaw léegi tey buñ dégloo lii ñi dégluwaat lii moom lenn xam naa ko te dama koy wax waxaat ko dama koy wax na suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk di jënd suuf Sénégal mooy étranger yi surtout guinéens yi dama leen koy waxaat dinañ toll jamono boo xam ne fii Sénégal étranger yi ñoom ñooy daw di jaay seen suuf doomu Sénégal dañ ko wanteer nam nañ perte seen suuf loolu wax naa ko waxati ko billahi wallahi taalaahi dinañ toll jamono boo xam ne fii étranger dina daw di topp ci doomu Sénégal ne ko kaay ma wanteer la sama kër wala sama suuf dañ koy perte suufu Sénégal pour sénégalais la ku ko gëm moo xam man. waaw ñaari discours yooyu yëpp ñu dégg ko c'est-à-dire tey incassable boo doon ci wax lan nga ci mën a dégg balaa Sacha di wax. waaw li ma ci bëgg a dégg mooy gis nga suuf lu doy waar la loo xamante ne état bi aussi mu ngi ci def lu am solo gis nga guinéen bu ci ñëw bëgg a jënd suuf am nga droit jënd suuf dëkk ci solu Sénégal loolu kenn mënu koo tere kenn ndax ñun tey mën nañoo am sunu yéene dem Guinée dëkk fa tamit am sunu këru bopp. moom laa lay wax sang bi gis nga am na loo xamante ne lu bëree état baa ngi koy liggéey Guinéen yi du ñoom ñooy ñëw Sénégal fii moomee fi mënuñu fee moomee parce que dëkk bi dëkkum Sénégal yi Sénégal ko moom mais am na ay benn candidat boo xamante ne bëgg na woon bokk ci élection présidentielle yi dañ ko doon jiiñ Guinéen mais est-ce que finalement il a eu maanaam li nga xamante ne moom mooy bàyyi nañ ko mu def candidature wala mu bokk ci élection yi pour dire que sénégalais loolu ñoom foowewuñu ko kafewuñu ko kon ñoom li ñuy wax nii lépp peut-être seen campagne la ñuy def ak seen politique mais li ñuy wax nii yàqin ne état bi fi nekk ñu am nañ fulla ak fayda ka le sol sénégalais appartient aux sénégalais ku fi bëgg a ñëw dëkk si am nga droit dëkk si mais ci kaw nga teg ko ci règlement bu leer. waaw baal ma rek Sacha. tey ñaari discours yooyu boo ko déggee. lan nga ñu ci mën a jàng ak lan nga ci jàng ak lan nga ñu ci mën a jàngal. lu ma si mën a jàng déjà benn bi mooy la CEDEAO c'est juste 3 mois libre circulation ça va pas dire libre installation. CEDEAO da lay permettre nga ñëw ci dëkk bi 3 mois boo fa defee 3 mois su fa bëggee installer da nga war a dem ci autorités yi pour ut carte de séjour CEDEAO waxul kenn nga ñëw dëkk biir Sénégal à vie Pël Fuuta bu ñu ñëwee sax carte consulaire sax duñ ko uti ji li ñuy njëkk a def xotti seen papier pour ut des documents sénégalais frauduleusement voyez soo gisee man souvent déggoo ma ne la musuñoo tudd pointer leen du doigt ñoom ñoo ñëw ne dañuy defanteeg ñun te Lat Joor nee na gandu tabax Sénégal c'est un pays qui est pauvre qui est en phase de développement on peut pas accueillir 8 millions de Pël Fuuta au Sénégal segam ñoom seen biir dëkk ga ñu nekk jubawuñ fa ak susu yi jubawuñ ko ak malenke yi te ñoom la ñu bokkal ñuy seen mbokk massa ñoom parce que nee nañ su fa selu daleen jàll pël comme ñoom nekkul président luñ fa toog looloo waraloon tey jamono ñu amoon problème ak Sékou Touré ñu daw Sénégal 1960 ils sont dans l'ethnicisme ces gens-là ci loolu la ñuy dund et loolu la ñuy bëgg a implanter biir Sénégal et ça marchera pas du tout. mais jàppoon ne baal ma jàppoon ne Sacha parfois seen discours du discours haine. man moom personnellement musuma toog prôné haine man lu may prôné mooy carte de séjour ak ñu bàyyi parce que da ngay gis temps yee passé service d'hygiène ay riko yoo xamante ni gisoon ngeen vidéo yëpp ñoom ñoo koy defar clandestinement état du yëg kenn du yëg parce que lekk boo koy jox xam nga gis ci biir riko yi kaka yaa ngi fi xale yi ñu ko doon jox xale ba xale yi amoon intoxication alimentaire ngeen gis boutique yi nga xamante ne ay omelette lañ ciy togg ñun loolu la ñuy xeex parce que dañ ni boutique omelette boo koy jox nit il faut nga am hygiène gis ngeen fan yi yëpp ci internet bi service d'hygiène liggéey bi muy def ay mburu yoo xamante ni dañ koy defar amuñu benn autorisation état di jël ay ndoxu sachet yoo xamante ni ñu ngi koy defaree ji jëndee seeni machine Chine ñëw di ko defar sachet yi ay ndox di ko jaay sénégalais yi ñu koy lekk ñun nag dénonciation yooyu la ñuy dénoncer moo tax ñu ñaan ay dañoo parce que ñoom au fait dañu am ay lobby yoo xamante ni bugguñu ñu wax li ñu nekkee biir Sénégal. waaw léegi ñu déglu
vas-y léegi ñu déglu kii ma ngeen wax ci seen xalaat. daal léegi mais boo dégloo audio bi. waaw. du audio sax kii la seen. seen live waaw seen live TikTok yi. nga dégg sénégalais bi ñu ne moo ko rey. waaw. nga dégg yu garaaw yi muy wax. mu naan waaw yow Guinéen ngeen dégg nga yéen yow dëkkoo Sénégal dégg nga dañuy wax def rester chez vous dañu mais di wax yu garaaw rus naa ko nekk si xam nga loolu c'est léegi moom le fond du truc mooy xale bi kooku daf ko yàgg harcelé. waaw mooy nationaliste bi. nationaliste bu bokk ci Tahirou Sarr bon député bi dafa yàgg harcelé xale bi. waaw léegi dégg nga xale bi porte plainte ba tàyyi ñoom ñëpp ñu ngi France. waaw xale bi porte plainte ba tàyyi mais plainte yi amul suite léegi nag xale bi dem kër dafa na affaire démb la xew xaw ma dimanche. xale bi dem fexe ba xam këru. waa ji dem foofu pour photo ko pour dem dolli ko ci dossier plainte bi mu plainte ba mu demee xale bi dégg naa waajoo jam ko paaka mu dee. mais xam nga foofu man lan moo ma fa choqué man yàgg naa wax fii moi je n'ai rien contre Tahirou Sarr député mooy xam nu parti tudd nationaliste waaw man ba mu xewee laa wax ne ñun Sénégal dañoo tàmm di bayal ay affaires yu grave yu dangereux. Tahirou Sarr moom j'ai toujours dit et je le maintiens que Tahirou Sarr idée yu muy défendre moo gën a garaaw gën a dangereux idée Pastef yi. d'accord nga ci li mu wax. li mu wax d'après moom xam nga journaliste la rek dafa ñëw ñu wax ko mais dama ne bu fekkoon tey nee na yàgg na porter plainte déjà moom kay booy porter plainte day fekk nga xam adresse agresseur bi yow xamoo adresse bi. kon non mais non mais lan moo la mën a firndeel ne moom xamul adresse bi. xamul woon adresse bi ba mu ko xamee du jour boobu la dem fekk ji ko këram yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi. waaw tey baal ma tey loolu dañ cee gis loo xam ne nii magam moo ko bind magam bu jigéen. moom moo ko bind. moom nee na Baba Abdoulaye Diop a été persécuté ma liral la ko et durant toute l'année parce qu'il défendait le panafricanisme, il connaissait l'adresse de son agresseur depuis le mois de juin. nee na depuis le mois de juin xamoon na ko. moom bu xamoon adresse bi xale bu góor bi dafa waroon dem directement police. mais waaw mu continuer wax ko ne mais il ne s'est jamais rendu chez lui, espérant que la plainte qu'il avait déposée au Sénégal est aboutirait, qu'il aurait peur et arrêterait les publications. Ils l'ont insulté, traité de Guinéen parce qu'il a été qu'il osait défendre les frères africains. Ses frères africains. Le jour de son décès, il est rendu chez son agresseur uniquement pour obtenir son identité afin de porter plainte en France. xam nga sœur bi boobu nee na dafa porter plainte déjà xaw ma fan la porter plainte mais na taxaw génne ni plainte baa ngi nii parce que ba mu woowee Amir waxul loolu Amir de dafa ne ko sama frère moo ma joxoon sa numéro pour ma porter la plainte waaye porter wu la plainte beneen bi mooy su fekkee ku ne xam na ni France pays de droit la. frère am su fekkee tey man de bu ma ni tooñee man France ma am adresse am du ma dem këram damay dem police directement. te teg ci nee na tamit ci biir loolu. Aujourd'hui, la police française nous a dit qu'elle avait trouvé dans le téléphone de mon frère des menaces de mort provenant de plusieurs personnes depuis des mois. Wa xam nga tubaab moom bu teewee sa téléphone bu boobaa ay enquête mais dama ni tey man su ma nekkee Europe nit ma xam adresse nit ki may tooñ di ma menacé du ma dem kër nit ki damay dem directement au niveau de la police porter ko plainte police moom mooy dem envoyer courrier plainte bi nit kooku ne ko wuy mais du ma dem naan ay dama koy photo dama koy def ay affaires yooyu noonu bu yamoon ci photo bu demoon ubbil xale bu góor bi photo ko rek dem mais ci biir vidéo bi nanaan ko descend xawma la nag di saaga ay ndey bugguma tudd saaga yi parce que dafa ñaaw ndax sa live la yaa ngi dégg wala su fekkoon image am kase moo ma taxoon jug bu ma ubbilee ma photo ko rek daw naa dem sama yoon mais lu ci wàccal lu ci xooma mi ngi nii jàpp naa ko mi ngi nii tey jii nii ba mu amee adresse su xale bu góor bi ba xam ni kii la mi ngi koy menacé
on est dans un pays de droit demal directement au niveau de la police française bu fekkee Villiers-le-Bel la dëkk nga ni ko ah fii la dëkk tel Villiers-le-Bel police bi day def liggéeyam soit mu plainte ko par lettre recommandée wala mu ni ko ñëwal wuy si man pour man su fekkoon man la noonu lay def du ma dem mukk biir këram du ma dem mukk biir këram parce que xam nga lu tax man tey jii nii nee naa leen man xaw ma lu boy bi yóbbu xaw ma ndax dafa yóbbu loxoy neen wala dara parce que suite bi kenn xamu ko suite bi kenn xamul suite bi ndax caméra bi dafa fay xamuñu ndax ñoom ñaar dañoo xeexante dóorante ndax am nañ ci kenn xamul loolu nee naa leen liggéeyu police française la lu ci mënti am ñoom xam nga tubaab yi dinañ jël lépp wax leen nu mu demee képp keneen ku ci ñëw nag wax naan nii la demee kooku man pour man da ngay wax loo xamante ni leerul ñun fa ba vidéo bi arrêté rek ñun foofu lañ arrêté mais su doon man la du ma dem këram am naa adresse am depuis des mois mais pourquoi pas aller à la police. waaw kii Sacha. ndax ki génn àddina mas ngaa dem ci benn live wax ci moom lu ñaaw wala ginnaaw bi mu génnee àddina wala déet. man musuma dem def si moom lu ñaaw moom parce que man xaw ma ko woon moom ma woo téléphone. yaa ngi dégg man xaw ma ko man xaw ma woon ay Mister Sadio parce que combat bi dafa bëri ñoo xamante ni ku ci nekk sa clan la. man sama clan lu dul carte séjour lak laa daan wax. carte séjour ak seen salte kii maanaam lekk yu bon ni ñuy jox sénégalais yi man ñoo doon ñëw sama live di ma saaga moom xale bu góor bi ñëw na sama live saaga ma ñëw na sama live y a 2 semaines 3 semaines ma yéeg sama live mu saaga ma wax ju ñaaw mais teewul man je suis compréhensif man boo ñëwee saaga ma damay comprendre wax la li ma lay wax ma fay parce que man mën naa défendre sama bopp ci à ma grande surprise ci la ma woowee ni ma man la Venom téléphone wax ak man 3 heures de temps ni ma non dama bëgg nga bàyyi xawma lii rek la démb nag bërki démb am na ñu tegoon live ñoom Ibou Ngom yéeg naa fa au début ma ni leen dégg naa de nee nañ tel diw moo kil tel diw Ibou Ngom ni mu ko waxee ma ne ko bu ma reetaan loo genre yooyu mais sinon musuma ba mu génnee àdduna may wax si nit lu ñaaw parce que man bugguma man cautionné wu ma violence te déegi dafa ma metti parce que ñun ñoo ñàkk Pël Fuuta ñàkkul ah parce que rayuñu doomu Pël Fuuta doomu sénégalais la ñu rey kon affaire bi metti na ma mais li ma si naqari mooy ni ko Pël Fuuta yi bëgg a jël combat bi alors que ñun bëgg ñoo dévier ci sunu combat bi ñuy xeex muy la régularisation des étrangers bëgg ñoo manipuler bëgg jël lii def ko lu rëy loolu ñu ko nangu. mais tey jàppoo ne balaa muy question c'est-à-dire jàppoo ne saaga bi ak wax ju ñaaw bi est-ce que loolu du indi violence. c'est ndax nit boo ko saagaa dafa am lu muy yëg ba tey mu war laa mën a wax dara nga saaga sëriñam wala nga saaga tey leaderam est-ce que loolu ñun ñëpp war nañ cee mën a nekk. bon xam nga comme ni ma la ko expliquer rek nee naa la ci ça dépend ci xeetu étranger yi ba ñu live première suñu live musuñoo tudd benn dañ ne carte séjour au Sénégal. mais yéen sénégalais ngeen ay sénégalais yi ci biir ngeen rek. waaw dañ ni carte séjour nee naa la ñoom ñoo ñëw fekk si ñu di ñu daggali saaga day sénégalais yi posté parce que ñoom nee nañ ñoom waruñoo am carte séjour Sénégal ñoo ko fi indi parce que yow bu doon sénégalais sikk nañ nee naa la njaago yi ñi ngi Sénégal depuis combien d'années est-ce que mos nga toog ba ñu nee carte de séjour njaago yi ñëw taxaw ni déedéet doo leen ki fi am wala libanais yi ñoom ñooy seul xeet boo xamante ne parce que xam nañ ni ça les arrange pas parce que lan mënuñoo toog Guinée ndax Doumbouya ils sont 8 millions au Sénégal tey jii nii am na ñoo xamante ni tey bu ñu leen laajee carte de séjour ay faux papier lañ amee carte de séjour fii France du leen neex moo tax da leen ko jaral na leen ñuy defanteeg sénégalais yi chaque jour nit nag mënu la héberger depuis des années depuis presque 1960 nga bañ ko ci sa biir dëkk loolu la rek. loolu dégg nañ ko balaa maa ñëw ci moo am benn question bu ma ko bëgg poser mais ñu wax ak incassable balaa may ñëw ci kaw incassable tey dégg nga li mu wax lépp lan nga xam ne ni moom la wax tey àndoo ci moom ci li mu wax. waa li ma bëgg a wax sax mooy xaw ma ndax am nga dagg-dagg xaw ma ndax patriote yi xam nañ ki may wax mooy ku soloon la veste verte là ki nga xamante ne moo yéegoon ci kaw panelu nationaliste yi xaw ma ndax Chacha mi moo doon def live ou pas te mu naan sunu maam yi ñoo fi tuur deret kon ñun faw ñu tuur deret fekkee patriote yi xam nañ ko rek bindaleen ma turam xaw ma ndax sang bi am nga dagg-dagg bi ou pas. non mais nationaliste bi xaw ma nu mu tudd te mu naan sunu maam yi ñoo fi tuur deret mais ñun aussi faw ñu tuur fi deret mooy ba ñu rayee ki nga xamante ne mooy Venom ba pare.
yoruma boobu loolu kay du sama live man ba kii ba tey live ma man ba tey live ma. d'accord léegi dagg-dagg boobu am na boo xamante ne patriote yaa ngi koy tas ci réseau yi léegi li ma bëgg fa wax foofu sanga bi mooy gis nga quand tu entends parler la dame da ngay sentir na haine la comme seen leader rek mooy Tahirou Sarr maanaam ñoom fekkee carte de séjour la ñu réclamé xam nga maa ngi koy wax ci njëlbeen ba ñoom benn xeet rek la ñu visé mooy guinéen yi ba léegi dégguma fi ñu ne camerounais bi ba léegi dégguma fi ñu ne nigérien wala yeneen xeet te lii c'est grave pour un pays ñun wootewuñu guerre entre n'importe quel pays jàmm la ñu woote te jàmm la ñu woote donc bu leen fi indi lenn loo xam te musta am ci réew mi lii ma gis nii ci réew mi te nationalité di ko def wax naa ko nag maa ngi koy waxaat c'est très grave te Tahirou Sarr mouvement bii nga xamante nekkagul parti damaa bëgg ñu tas ko te il faut que la justice soit faite parce que genre xale yi ñooy ñi nga xamante ñooy màggi nar a indi ay ci réew mi te lu Sénégal musta xam parce que nag ñoom ñi koo ci xooloo danga naan kii 18 ans la am wala 25 ans te seen xol yi boo ci gisee xol yi doy waar la ñu yor parce que bu ñu wax en la ñuy waxee Guinéen mënoo leen teree bañ a ñëw Sénégal mënta ne parce que il y a des Sénégalais qui sont en Guinée. mais L'incasable li nga wax noonu garaawul yéen patriotes yi toog ngeen fii ñi bëggoon dissoudre seen parti parce que ñu ñëpp jàpp nañ ne yéen seen parti bi parti boo xam ne nii la ci affaire violence lay dox. et yéen ñëpp ngeen bañoon ko xeexoon ko tey ngeen bëgg ne tamit nationalisme yi da ngeen bëgg tamit bu sañoon nga ngeen dissoudre tey li nga xam ne mooy seen parti wax jooju foo ko teg. mais combat bi du benn sang bi. sang bi après nga may ma tontu ko lu dégg. may ko mu wax rek kii Sacha mënut muñ de. non de mën naa muñ sax mais dama ko bëgg a tontu. waaw may ko mu wax rek may ko mu wax Sacha may ko mu wax après ba pare nga wax incha allah. parce que Chacha xam na ba bu baax des fois dañuy tase ci live Abdou man li may wax duma ci xool min def dama ci xool li nga xamante mooy doxal suñu réew parce que loolu suñu président Ousmane Sonko incarné li may wax mooy combat bi nga wax c'est pas les mêmes combats parce que ñun ba ñuy xeex boobu Macky Sall lañ doon xeexal ci lan ci 3e mandat encore li nga xamante ne mooy injustice bi mu doxaloon ci réew mi loolu lañ doon xeex kon foofu noonu yaakaar naa ne combat bi nationalité di xeex ak combat yi patriote di xeex c'est pas la même chose sang bi may ma tuuti ma coupé maa ngi ñëwaat dans une minute. vas-y tey Sacha comme da ngaa bëggoon am loo fa tontu rek tontu fa rek après ñu yëgal ci kaw. waaw li ma ko bëgg a tontu mooy ak Fatou Sow li ma ko bëgg a tontu ba élection yi ñëwee leader am moom Ousmane Sonko moo ne dem leen ngeen sécuriser frontières yi ndax étranger yi ñu ngi ñëw dugg ci biir sa leader boobu Ousmane Sonko moo ko waxoon te sa leader yéen a doon taal ay BRT. waa xaaral ma may la tontu la une minute sa leader boobu moom moo ni woon ba élection yi ñëwee dem leen ci frontières yi ngeen sécuriser ko. ngeen taxaw parce que étranger yi ñoo ngi ñëw pour dugg si biir dëkk bi te dama la bëgg a xamal ne la yéen a gën a sauvage yéen a doon taal BRT yi yéen a doon def lu bon 84 xale dee ñoo tuur deret biir Sénégal ngir seen sale combat boobu noonu kon yéen ñun ñoo leen gën ndax ñun au moins ñun tuuruñu deret yéen a ngi dégg yéen ngeen xamante ni lu musta am biir Sénégal yéen a ko indi 84 xale dee ngir lan dem na Sud Beauté demul Sud Beauté soxna si bu ma wax loo waay. waaw Sacha léegi nit Sacha du bàyyi léegi ñu mu wax comme tontu nga ko léegi nag da ngay bàyyi nag moom buy wax tamit nga bàyyi ko parce que comme dogu la bismillah L'incasable waxal. voilà donc mënul muñ su may wax parce que xam na ne moom li muy wax tegul fenn man li ma ñor mooy askanu Sénégal donc du un certain mouvement bi nga xamante ne moo fi tegu ba mu yàggul dara mooy tax may nekk di wax man li may wax c'est clair dama ne président Ousmane Sonko musul woote à la violence au contraire il a appelé à la résistance te résistance c'est un droit pour tout humain képp ku nekk ci ab réew am nga droit gis loo xamante ne neexul sa réew nga taxaw di ko ñaxtu loolu droit ci àdduna bépp la donc yéen li ngeen di xeex mooy benn xeet ngeen visé ne moom ngeen di xeexal ne warul nekk ci réew mi warul am jàmm ci réew mi te loolu pour man c'est pas la diplomatie c'est loin d'être la diplomatie Chacha tu es une femme xaw ma ndax yaa ngi Sénégal u nekkoo fa dëkk bi nga mënta nekk tamit boo fa amul jàmm doo fa mën a yàgg il faut que ngeen may Guinéen jàmm ñu mën a nooyi parce que ce sont des êtres humains leneen li ma bëgg a wax aussi mooy il faut pas se mettre à la place du gouvernement ci seen liggéey parce que ñu ngi def liggéey bu am solo il faut que ngeen toog fii ak 5 ans bu dee gouvernement bi deful li nga xamante ne moom ngeen di ñaxtu ak moom la ñuy ñaxtu aussi parce que nee naa la yéen ci ñun ngeen jógee certaines ci yéen ci ñun la ñu jógee ñun patriotes yi lu ñu yàgg di xeex mooy injustice kon Sénégal avant tout président Ousmane Sonko combat bépp sénégalais avant tout la priorité sénégalais la donc ñun Guinéen bu ñu fi nekkee aussi te nekkuñu ci règlement bi nga xamante ne moom la charte sénégalais teg tôt ou tard dañ fiy jógee wala ñu def leen li nga xamante mooy rapatriement kon yéen da ngeen a yàqante wala am beneen combat bu ngeen di combat ci ginnaaw li nga xamante ne moom mooy combat guinéen yi man loolu laa wax digg sang bi ñu dafa mel dafa am beneen combat bu ñuy combat lu dul combat lii carte de séjour yi. waaw vas-y. viser benn xeet c'est très grave. léegi loolu dafa am lu ma ci laaj Sacha yow dafa wax ne ni parce que ñu ci bari
ci nit ñi xalaat nee nañ yéen da ngeen a viser rek étranger yi na génn parce que yéen bu ñu seetee yoon naa vidéo bon ma laajaat la ko yéen problème économique dañ leen koy laaj ngeen ne yéen c'est problème économique solution bi mooy faire sortir des étrangers problème mu tey ñu wax problème mu culturel ngeen wax ne sortir les étrangers après on comprend pas. xam nga Macky Sall ba mu fi nekkee moo njëkk expulsé 84 Guinéens yi ñëpp gis ngeen ko parce que dañoo ñëw ci affaire 2021 bi Guinéens Pël Fuuta yëpp ñëw di toj suñu oto yeeg di def ay affaire ñu identifier leen expulsé leen segam Macky Sall moo njëkk a def loolu noonu kon nga xam ne ñii sikk nañ. boobu dafa fekk boobu bi ñu ko defee problème économique bi man yow Sacha nag yow nag da ngaa muus yow bu ma la laajee dal da ngay wax da ngay tëb foofu dafa feneen dama ne la est-ce que Macky Sall bi mu ko defee problème économique bi baax na wala déet. problème économique loolu noonu ñu leader am moo ni woon 1 mois bu ko fi toogee dëkk bi changé. ba ñu def leen xaaral. Sacha mii nag ku muus la Sacha da nga koy poser question mais moom day def contre-pied da nga koy poser mu wax feneen Sacha man li ma laaj mooy yow sa leader. exactement yéen nationaliste mi kan yu ñuy wax li ci bari dañoo gis na ni vidéo boo xam ne nii dañoo gis na ni problème économique lañ leen di poser tey wala ma laaj la ko est-ce que yéen problème économique lañ leen di poser ngeen wax sortir les étrangers ñi laaj leen problème mu culturel ngeen ne sortir les étrangers est-ce que jàppoon nañ ne yéen seen programme yëpp sortir les sénégalais la économique sénégalais culturel sénégalais ndax loolu lu am la wala déet. waaw loolu gis nga parce que am na étranger yoo xamante ni au contraire sa économie sax la ñuy jël parce que boo seetloo état day def subvention par exemple 3 milliards ci dundu sénégalais yi mais fekk na fi 8 millions étrangers jël nañ ci 1 milliard loolu économiquement du mën a dem ba pare nationaliste dafa nekk loo xamante ne ba ci Amérique ñooy premier pays puissance mondiale gis nañu seen économie mi ngi daanu ndax lan étranger yi segam Trump moom mooy prôné nationaliste masa ñun ñi nga xamante ni pays pauvre lañ bu nekk en phase de développement ñun tey lépp lu état di subventionné étranger dañ ci bu dee 1 euro la ñoom dinañ ci am benn 10 centimes loolu ça n'arrange pas les Sénégalais carte de séjour bu fekkoon tey par exemple dëkk bi étranger yu bëri wuñu woon parce que yow Pël Fuuta yi ñoom ñoo taxaw ñu ne 7 millions lañ 7 millions ku ci ñëw par exemple nga ñëw dugg si irrégulièrement parce que boo gisee tey ñoom dañuy dugg si ci frontières yi irrégulièrement ku ci ñëw tey chaque année nga jox benn carte séjour 300 000 parce que sénégalais ñi ngi koy fay Gabon 800 000 ah loolu ça va arranger les sénégalais parce que ñu ngi profité ci suñu tali yu bees yi si BRT di ci taxaw di ci jaay seen banana ak seen pomme te fayuñu benn impôt lu ñu am jël yóbbu Guinée léegi nag yooyu bu ñu leen laajee carte de séjour ci dëkk bu mel ni Sénégal. mais jàpp nga ne tey Guinée lu ñu am dañ koy yóbbu Guinée même bu nekkee yor nañ nationalité sénégalais. ñoom ñi ci yor nationalité juddoo fa parce que Sénégal droit de sang la par exemple mun nga fa juddoo bu fekkee sa papa Pël Fuuta la sa yaay Pël Fuuta la Pël Fuuta ngay doon dañ la war a déclarer mais bu dee kenn ci sa parents yi doon na sénégalais da ngay am donc ñoom la plupart ay faux papiers la ñu yor. donc waaye man maa ngi nii Pël Fuuta laa de te man yoruma faux papier sama. non soo fa toogee 10 ans am nga droit def demande de naturalisation. ñun Sénégal man wax dëgg yàlla sénégalais laa moom wax dëgg yàlla mais man fii Pël Fuuta laa kon da ngaa bëgg wax ne man tamit lu ma am yóbbu ko fee. loolu Senghor moo ñu ci sauvé. lan moo may mandagal la. kay day ñëw. ci ni muy gàttee ni muy kii da nga koy xam daal. ni muy waxee waaw kon baax na balaa may jël Fatou Sow ma jël Toufa. Toufa maa ngi lay ziar bu baax a baax. waa incassable merci beaucoup. incassable sama xuloo waale. nekkal ni waa bon Toufa wàcc na xaw ma Touba wàcc na. ñi jël Fatou Sow Toufa moom bu ma nee yéeg mu yéeg parce que moom war naa ko parce que am na lu mu wax tey moom wax dëgg yàlla war naa ko teg fii moom wax lu bëree bëri kii Fatou Sow ñu lay ziar Fatou Sow. waaw delloo ziar maa leen di nuyu yéen ñëpp ñu nekk ci panel bi. waaw yaa ngi dégg sànq ba tey li ñuy waxtaanee lan moo ci sab xalaat. bon
man chaque jour lenn rek laay wax nit moom balaa nga naan naam danga fay nekk ba pare parce que pour man respect moo war a jiitu ci lépp parce que looy doxal ci àddina muy idéologie ak lépp lu mënti doon ci këru àdduna dafa war a ànd ak respect te man d'habitude nationaliste dama leen di fréquenter mais ñu si bëri wax ji ñuy wax mën naa tas réew nañ waxante dëgg man mi koo xam ni kan laa ci gën a respecté 2 personnes soo gisee ñoom laa ci gën a fréquenté mu nekk Kaylor ak Bilal parce que ce sont des personnes pour man sensées man booy wax affaire nationaliste day fekk mais dañ cee gën a fësal benn communauté te loolu mën na nekk lu dangereux pour le Sénégal. lu tax mu mën a doon lu dangereux. parce que tey jii ñaanuma ko yàlla mais ce qui s'est passé avec notre frère Venom nga xamante ne man damay yëg si live am damay nekk si live am mu nekk un frère ku baax ku dal tey imagine toi Mohamed Venom moomu nekkoon un étranger qu'est-ce qui va se passer suñu yëgoon ni tey seen doom dee na fii Sénégal wala dee sénégalais rey na ko ñoom lan la ñuy def sénégalais yi nekk seen dëkk. mais lu waral nit ñi dañuy laaj ne lu waral kon mu dem këram bu dul woon dem këram dafa doon dem porter plainte yow la moo ci sa xalaat. man sama xalaat li ma ciy xalaat mooy su fekkoon am na intention bu bon xanaa du live xanaa doo dem di rey nit di ko filmer di ko live quand même c'est insensé loolu amul logique mais dem def ni live wane su fekkoon dafa am mauvaise intention du ko def ndax harcèlement bi moo yàgg te il fallait que mu xam visage la personne bi koy harceler mais lan moo gën a logique que ça am na ñoo xam dañuy nekk seen faux compte di la saaga guddeeg bëccëg suba ngoon mais doo xam ñan la doo xam kan la mais tey boo demee ba xam son vrai visage xam kii la te wax na ko ne kii la gis na am naa photom kii la qu'est-ce qui s'est passé après déggatuñu Venom déggatuñu suñu frère gisatuñ ko xamatu suñ lu mu nekk ñu informé ñu ni dee na c'est désolant dafa métti parce que bu fekkee yow da ngay combattre étranger ba rey sa doom jël nga ko baser les murs yow dañ bàyyi deewu jàmbur bi ñuy justifier ci naan ay dakaa fekki mais ni ku yoroon arme te ba muy def live yoru am yoru dara ñëpp ko si kon nañ bàyyi wax ju ñaaw ji ndax lii kii sénégalais la comme ñun rien ne justifie un meurtre dara mënul justifier ci àdduna deewu nit nañ arrêté loolu beneen bi may wax chaque jour nee naa leen seen combat lu ma rafetlu la yéen nationalistes yi mais rafetlu ma ko ci di ngeen di stigmatiser benn communauté topp benn communauté suba ngoon guddeeg bëccëg ngeen amulul loole du lekk du naan lu dul benn communauté boobu rek ngeen di wax te yaa de Sénégal bëri na ay étranger yu fi nekk yu bare mais benn programme lañ am muy Guinée point mais c'est débat bu ñuy dañuy débat di de waxtaan sottante ay xalaat mais ñoom buñ doon waxtaan ak ñoom 1 2 3 laa la wax di nga am ku la daggal saaga nday moo tax ma ne la man lu d'habitude bosu Bilal lay fréquenté parce que tey ji su ma nekkoon neneen du ma fréquenté seen live mais damay ñëw fréquenté bu Bilal te damay wax joxe sama idée keneen joxe idée keneen joxe idée te dans le respect mais déedéet xam nga lu ñuy wax ñun violent wu ñun def fu dee am wanatoo wax fu dee xas ba am boo xamante ne seddagul barki dee moo ñaay amagul sax semaine mënatoo wax yow li nga mën a wax mooy toutes mes condoléances jéggalu mu jeex mais di justifier deewu jàmbur matin midi soir mais ni comme safu leen loolu moo ma naqari franchement parler
parce que sunu doom la sénégalais la Jóob la sant si ñun la bokk mais ku ñu jël di la harceler pendant 1 an nañ waxante dëgg ay mbokkam yi ko gën a sës rëkk wax police française wax ni gis nañ ci ay harcelé yu bëri yu ñu ko doon harcelé ci téléphone am mu wax qu'est-ce que vous voulez de plus vous voulez toujours justifier dee bi mu dee safu leen à la fin safu leen parce que ñu ngi koy justifier nit nag xanaa fan ngay xamee grandeuru nit ngeen xam ne erreur am na ngeen ne ah lii de waru woon a am mais am na ñu koy namoo ci seen live mais c'est grave mais lii c'est très grave ñun lu ñuy wax ci àddina di wax ak yéen man mii di wax ak yéen nëbbatuwuma Pastef laa bokk mais su amee ñoo xamante ne duñ ci wax normal loo xamante ne waruñu ko wax wala violent wala dara damay wax ak ñoom man bëgguma ay affaire violence man su ma déggee sa nit di wax kii ndax man damaa gaaw a jëm damaa hypersensible damaa gaaw a jooy yenn yi jaru ko. Ouais, Fatoucha àdduna moo ko jarul. Fatoucha nga baal ma boo dégloo tey lii nga xam ne tegoon naa ko sànq tey nit dem ba wax ko ta ngay wax leader politique nga yow sa xalaat lan lay doon. macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn exemple guinéen yi macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn exemple guinéen yi macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn exemple guinéen yi Sénégal du jouer match ba ñu faral ko benn loolu du sama présence kese ñëpp c'est-à-dire kii wax nii moom mooy le député honorable député ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr bu demee ba wax na ni moom raciste la macha allah moom raciste la parce que kuy wax dem wax macha allah yaakaar naa ne yaa ngi koy namboo ci koo xam ne nii da ngaa bëgg doon président de la république tey nga dem wax ko tey lu mu bon am nañu ànd ak yow am nañu ay tuuti nit ñu ànd ak yow donc loolu bu demee nit di ko wax tey nit ñu ànd ak yow jàppoo ne responsable la nit di waxee nii ci nit koo xam ne ay nit dañu ànd ak moom. non man xala laa yow njëkk a wax yow Mohamed. moom mooy premier responsable bi gis nga d'habitude nit boo nekkee responsable am na yenn kii yoo xamante ne peut-être boo ko taniiree amaana say njaboot moom duñ jàpp ni maanaam loolu garaaw na dañ naan ah quand ñun suñu leader wax na lii rek mën nañ cee topp wala mën nañ cee ànd. comme yéen Ousmane Sonko lu muy wax. waaw man je l'assume tey jii Ousmane Sonko wax na ba ne ñu affaire xeet de ni ngeen ko génnee ci seeni wax Ousmane Sonko yàgg nañoo wax loolu affaire xeet mën naa taal dëkk. boo leen ci mënee génne waxu xeet yooyu ngeen génnee ci ay waxu xeet ci seen gémmiñ. waaye tamit wax na tamit ne génn ngeen résister yi nga xamante ne. mais tamit wax na tamit ngeen résister wala. wax nañu génn ngir résister parce que suñu pays moo amoon quelque chose boo xamante ne c'était insupportable yoo xamante ne dañu ko doon teg xam nga mujj gi combat bi nga. ça fait 10 minutes ñu wax de wala. mais Sasa nag yow Sasa bu ko toogee tamit Sasa li nga wax moo gën a bëri Sasa yow tamit bi danga may déglu. yow yàggoo ñëw sama live plusieurs fois yow. waaw Sasa yow Sasa tamit noppi waaye tamit Sasa yow tamit waaye Sasa yow tamit bàyyi ko. xam nga d'habitude nag man mais même bu fekkee duñu kii wante noonu maak moom mais damay gis mu nekk femme boo xamante ne d'habitude je suis mais d'habitude moom dafa bëgg saaga nga baal ma Sacha franchement je te juge pas mais li ma ciy gis yëpp man loolu laa lay gis ngay def voilà man nag ba ngay wax sànq dama laa déglu dap sama kii micro léegi su fekkee nag Mohamed jël na ma kàddu gi jox ko keneen ma jox ko keneen. waaw maa ngi dégg ñu lay déglu yow lañu déglu ñu lay déglu. dama ni man mii sànq maa ngi dégg muy wax ni nañ frontière kii pour étranger ba ñu dugg loolu ba ko Ousmane Sonko di wax pour élection yàlla woon ci beneen contexte bokkul sax nag naan leen ñu dàq étranger ci biti nañ waxante dëgg affaire xeet da cee mës a wax ne buñ ci wax parce que mën naa taalum réew nañ waxante dëgg te Ousmane Sonko ku ko dégg da ngay wax ni panafricaniste la nañ waxante kon nag buñ demee ba naan ay panafricaniste kon kooku xam nga ni nekkul koo xam ne day beddi xeetu kenn ñu waxante dëgg voilà. waaw nga baal ma Toufa balaa ma jël Sacha Toufa ñu lay ziar.
Touba yaakaar naa noonu la tudd su ma juumul allo salaamaaleykum sa micro dafa tëju. Mohamed maa ngi lay delloo ziar. Touba wala Toufa ban tur laay wax. Tuubu ngay wax tuubu. Tuubut ma jàpp ne xaw ma ndax di nga ko man wala déet. question bi mooy est-ce que yow. incha allah est-ce que dama la bëggoon a. am loo xam ne nii dama ko bëgg. man dama gisul commentaire yi wala nga ko tëj war nu ma duggee ci live moo baaxul. dégguma. parce que gisuma commentaire yi gisuma dara. kon peut-être laa gis. ah non peut-être kon ni nga duggul moo baaxul kon nañ ko wàccee mu yéegaat damay wàcce nga envoyé waat ma demande. waaw vas-y bu wàccee ngeen may ko mais kii damay wàccee Fatou Sa jëlaat ko wàccee Sacha tamit am na benn question bu ma ko bëgg laaj wàccee ko parce que ki ma bëgg jël mooy Touba bu dee nangu na ko ma def ak moom wàccee ngeen ko wala. waaw kooku maa ko wàccee tamit après ñu bàyyi ko mu yéegaat parce que dama bëgg a jël Touba am lu ma ko laaj ñoom ñii ñëpp naa leen yéegalaat mais dama bëgg a jël Touba am leen lu ma waxtaan ak moom parce que dama def démb vidéo ci moom ma gis ñu bari partagé ko te vraiment bëgg naa mu indi ci leeral parce que tamit image am mooy dem te mu wax ci ay wax yu kaddu yoo xam ne nii vraiment bëgg naa mu dégg ko et moom tamit mu indi ci gën cee indi leeral ndax démb wax naa ko pour mu indi gën cee leeral mais dafa gën a dëgër fit ci li mu wax dëgg yàlla muy loo xam ne nii vraiment tubu donc jël leen ko jëlaat leen ko waaw jëlaat leen ko ok jëlaat leen ko mu ñëw ñi ma jël ko moom laaj ko rek ci ay tuuti ñu am lu ñu waxtaan parce que tamit kàddu yu mu wax man kàddu yu garaaw la wax dëgg yàlla kàddu yoo xam ne nii ok c'est bon Touba mi ngi fi Touba waaw mi ngi noonu ok kii bu fekkee ne kenn mi ngi fi kan soxna yaay Rasul wala kenn kii bu fekkee ne man ngeen ko def mu nekk ngeen def ko ñu toog def ko 2 plans def leen ko 2 plans bi bu ma lay nekk waaw ok merci beaucoup Touba maa ngi lay ziar Touba mën ngaa taal sa caméra. maa ngi lay delloo ziar Mohamed waaw mën naa taal sama caméra kay. saa yi dawaat yóbbaat leen ko fee kan moo ko laalaat. na bàyyi bu fi nekkee na ko defar bu fekkee bàyyi moo ko defar wala yaay Rasul waaw ok doo leen ko yóbbu ne defaraat leen ko waat bàyyi yu yaay Rasul wala bàyyi na am kenn ko defaraat tout maa lay ziar bu baax a baax tout dafa am vidéo boo xam ne defar naa ko ma am loo xam ne nii non dama ne ngeen defar ko bu le yéen sama gars yi yéen moom xaaral ma defar ko man mi xaaral ma def ok xaaral ma defar ko parce que ñoom dañ leen di wax lii ñu def nii sama gars yi parfois nag bàyyi leen ko noonu bu leen ko laal bàyyi leen ko noonu donc boo ko mënee defar nga defar ko nga continuer ko pour ñu continuer live bi parce que non amul problème nañ continuer damay wàcc ma ngi jëlaat waaw ça va vas-y ça va baax na noonu mais merci beaucoup donc li ma bëggoon a ñu waxtaan mooy Touba dafa am démb ba tey ñi gis ne démb ba tey ay kaddu yoo xam ne ni yaa ngi koy wax ñu gis na ni tamit duñ ci defee live ñu bari ñu ngi koy def ci Facebook bi te léegi nii rek gis naa ni ñu dugalaat man la xam nga man du ma nekk nit koo xam ne damay fen man damaa ñëw si live bi parce que man ku ma xam comme wax nañ na ko démb ak daas lañ nekk di défendre kilifa diine yi depuis 4 ans loolu ñëpp ma loolu lañ ma xamee muy Tijaan muy murit muy laayeen ñun ak daas kii dafa ñëw ci live ni ma comme murit nga yaa ngi dégg saaga sama tarixa toog ni ma man moom Tijaan la yaa ngi dégg mer jàpp ma
voilà moom waaw yaa ngi dégg mu saaga sama sëriñ bi ma gëm saaga man par exemple fi ma bokk sama xol tàng mu toog ni moom taalibe Serigne Babacar Sy la yaa ngi dégg ma daal di ni moom tarixa cheikh boobu la bokk ma fayu loolu rek la woon après ba ma ko defee damaa toog réccu ko ñu xam ne man lii du sama mbir parce que man ak daas laa bokk damay xeexal Serigne si te lii pël Fuuta yi ñoo ko enregistré mooy waaw parce que ni nga ma envoyé ay affaire la ma nit envoyé tamit ay saaga affaire mais tey ma laaj la est-ce que jàpp nañ ne tey Tons mi nga xam ne ni dafa torox ba pare jàpp nga ne yow Tons moomu dina tax mu saaga ab sëriñ Touba rek wala mu saaga sëriñ yow jàpp nga ne yow tamit nga dem fayu est-ce que boobu waa duñ leen boole ni yéen ñaara yam waaw loolu parce que bu ñu xoolee kii Sacha dama gis ci ay commentaire mooy commentaire yi nga xam ne nii yow yaa ko bind bay saaga sëriñ Babacar Sy tudd yaayam nga baal ma wax saaga commentaire yu ñaaw def naa ñi bind ko jàpp nga ne loolu est-ce que tey comme li ma laajoon démb Sacha yow rëccu woo ko wala topp koo xam ne nii koo xam ne dafa torox muy Tons jàppoo ne après dañ leen di boole ni yéen ñaara yem non loolu moom erreur boo xam ne nit ki nga nekk si di xeex pendant 4 ans benn erreur am après moom taal live daal ni maa ngi koy réccu ñëpp sénégalais yi nga xamante ne xam nañ ni ma sonnee ci ak daas ak ni ma sonnee ci xeexal mag ñi ñëpp dañ ma ne ma comprendre nañ la mais lii pour wan la ne la rek pël Fuuta yi ñoo koy def pour jaxase ma ak sénégalais yi ñoom noonu lañ mel lii ñoom ñoo ko enregistré waaye loolu ba ma ko defee ñëpp toog naa jéggalu ni maa ngi jéggalu ndax man sama yaay Tijaan la taaliba Serigne Babacar Sy la sama mag bu jigéen chaque année mi ngi ci Wurdu Tiwaawan ma judd ci famille Tidiane maa choisir ni murit laa donc loolu dañ ko bëggoon def pour manipuler jaxase ma ak sénégalais yi parce que pël Fuuta yi fu sa di yéeg ñi ngi ñëw taxaw pour enregistrer pour am luñ ma jaxase ak sénégalais parce que arrangé wu ma leen parce que carte séjour bi ma toog di ko laaj loolu moo leen métti mais Sacha tey balaa may jël incassable waat Sacha tey nga dégg li nga xam ne nii ñu ngi koy wax ci wàllu li nga xam ne nii mooy extrait yi nga xam ne nii gars yi ñu koy jaay te ay sénégalais yu mel ni ñun ñu fay liggéey ñoom ñoo koy joxe yow lan moo ci sa xalaat ci loolu. waaw loolu noonu comme ni ma la ko expliqué loolu gouvernement bi boo seetloo chaque jour soo demee ci surtout police ñi ngi koy wax parce que ba ministre bi sax jox na ci ay amende pour ñi nga xamante ni sénégalais yu koy def mais ak lu ko sénégalais mënta def étranger da ngay yem sa place parce que boo seetloo Sénégal bëri na ay étranger mais vous savez que depuis 1960 ñoo ngi accueillir ñii di Guinéens ils sont 8 millions au Sénégal 8 millions nag bu nekkee si dëkk jël bàyyi këyitam nit non këyitu jàmbur la bëgg muy këyitu sénégalais di génne mu koy jaral des fois ba 500 000 pour am këyitu Sénégal parce que looloo waral tey Trump ni sénégalais yi mënatuñoo dugg biir Sénégal ñu bëri parce que ñu ci bëri dañoo usurpé. États-Unis ku ci dugg voilà États-Unis looloo ko waral si suñu géej yi la ñuy duggee bu ñu duggee si suñu géej yi. sàcc suñu biir papier yi fii tare am na fan yee passé benn couple pël Fuuta bu rey jabar tubaabam bi lañ ko ne lan nga mun ko d'origine sénégalais la foo gis nga affaire yi des fois foog ñuy creuser fu mu méttee parce que ñoom ñoo ëpp biir Sénégal parce que depuis l'époque de Sékou Touré la 1960 la ba tey dafa yàgg fii njaago musu fi toog sàcc papier sénégalais libanais yi ñuy wax dëgg la saay-saay nañ sikk nañ mais libanais yi musu ñoo toog naan dañuy ñëw di usurper wala ngay toog ñuy saaga ay sëriñ ak def lu bon ñoom ñoo fi nekk di jaay tàppalàppka yu bon yi di def seeni affaire yu bon di usurper dëgg la sénégalais yi bu ko defee war nañ ko tëj amende mais ñii ñooy immigration boo xamante ni ñoo gën a sikk koo ci ni doo sénégalais mu saaga la koo ci ni ñi biir Guinée mu saaga la susu yaa ngi Sénégal mosoo leen dégg ñu wax lu bon te ay guinéen lañ malenke yaa ngi Sénégal mosoo leen dégg ñu taxaw saaga Serigne Touba wala kenn wala dara ñoom ñooy nekk foofu noonu di usurper te dañ voilà mais sénégalais nag dëgg des fois la ñuy bañ ku leen ko wax. merci beaucoup Sacha ma wax incassable tey ñi dikk ci li nga xam ne laaj naa ko léegi nii sànq dama laa laaj ci wàllu li nga xam ne nii ndax Tahirou Sarr dafa raciste yow directement nga ne ma waa dafa raciste ma tegal la audio bi nga xam ne nii moom la wax moom ci boppam mu bon pour ñi ko déglul mu waxoon ko ma tegal la waat la ko nga déglu ko parce que moom ci boppam moom moo ko waxal boppam ci benn émission boo xam ne da ko defoon. man loolu je l'assume bi benn macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn exemple macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn exemple Guinée, Sénégal du jouer match ba ñu faral ko benn loolu du sama présence kese ñëpp.
lan moo waraloon tey ba ma la koy laaj avant may teg vidéo bi nga wax directement ne moom dafa raciste lu tax nga wax loolu te moom saa nga déglu vidéo bi dama yàgg di déglu discours am en même temps di déglu nag live ñi nga xamante ne ñoom ñooy topp Tahirou Sarr mais Sacha nee na moom d'accord ci loolu waa xaaral ma expliquer la sang bi xam nga sànq wax ne ne Guinéen sénégalais du fubal ba ñu faral ko mais faral nit c'est pas une obligation parce que Guinéen yi seen dëkk Guinée la ñun aussi sénégalais Guinée bu fubalee am nañu bañ a faral leen xam nga ñoom dañoo bëgg a ñëw instauré loo xamante ne mënta nekk nit ku nekk sa dëkk nga am bu la neexee faral ku la neex gis nga Chacha mii turam bu njëkk ba lañ ko xamee woon muy Chacha lu tax mu tudd Choupa moo ko xam man damay romb des fois laay fam mais nag moom jigéen juy saaga la day saaga nag maa ngi lay jéggalu bu baax sama sister bi mais da ngay saaga soxna si ku ma saaga ma saaga la waa d'accord léegi gis nga moom ci waa Pastef lañ ko fekkee baax parce que Akhenaton jigi ñoo gën a mën a saaga ñu bon te tey nga leen jël uuf leen ba lijjanti saaga jàmbur yooyu ñoom Akhenaton a jigi voilà may ko Chacha baal ma rek waaw dama ne jigéen nga may jigéen rek pour man boo jiite ay xale dag leen war a jox bon exemple leneen li ma bëgg a ñëw aussi sang bi mooy gis nga Guinée musta yeb sénégalais yi léegi na yee musuñoo yeb sénégalais yi te bu ñu demee ba yeb sénégalais gis nga ñii seen xeex bi yaa nga ne du tey de man taay may def live boobu Guinéen yi ñu doon taf Serigne Touba bi nga xamante moom laa gëm di ko saaga ay ndey di ko déguisé pourtant ñoom ñi ñoo leen may yoon boobu gis nga nit bu mu ne sa wax yëpp la ñun sénégalais dañoo noobu suñu dëkk benn dëkk musu koo yeb tey bu ñu demee ba yeb ko genre Tahirou Sarr ak ñi koy topp ñoo tax ndax gis nga booy xeex koo xamante ne sa voisin la da ngay bàyyi nguur def liggéeyam yow du yow yaay nekk à la place du gouvernement man je suis man am na benn côté boo xam d'accord naa ci ñoom mooy li nga xamante ne moom mooy ñëw di jaay ay alimentation yoo xamante ne c'est périmé. mais ñoom amuñu am yow mais jàppoo ne attends incassable jàppoo ne ñoom tamit am nañ droit gis loo xam ne nii c'est-à-dire ñoo fekk tey Dakar comme ni mu mel keroog ma gis na am ku ko def nga dem filmer fañ tëdd ci mbedd mi di def yenn yi amuñ droit ñoom di dénoncer loolu amuñ droit boobu. waaw mais moo tax nguur gi lancé li nga xamante ne mooy les lanceurs d'alerte. xam nga lanceur d'alerte ba ñu demee ba di ko tirer pour ñi nga xamante gis na du yoon ñu signaler ko mais ci kaw yar ci kaw teggin ci kaw respecter sa nguur gi fi nekk mais bu dee yow da nga ne yow c'est toi qui dois diriger c'est toi qui dois dire ce que le gouvernement doit faire foofu complication dafa yam parce que monsieur maître Bamba Cissé ñëpp xam nañ ko mu ngi def liggéey bu am solo ci Sénégal surtout ci côté bi nga xamante ne ku nekkul fi nga war a nekk daf lay wax nga génn sans pour autant négocier seet ñoom gis nañ ko parce que bu dee dañuy seetaan information man li may wax mooy gis nga sang bi il faut que ñu dellu si waat xel yi éducation bi aussi il faut que parents yi bàyyi ci xel parce que gis nga nit ki bu demee ba yenn yi comportement yi ngay dem ba di ko wane ci ay TikTok wala di ko wane ci yenn milieux yi boobu sa éducation moo raté boobu sa maa ngi jéggalu dama amoon appel boobu sa éducation moo raté ñoom d'une part d'accord naak ñoom si seen benn combat mooy maanaam Guinéens yi nga xamante ñoo ñëw fii am ay nationalité yoo xamante ne ñoom man dañ koo jënd wala dañoo corrompre kenn man dama ne nguur gi fi nekk ñoom li nga xamante mooy administration bi dinañ ko remanier waat defaraat lépp parce que nguur gi fi nekkoon boo xoolee lu waay neex def da ngay ñëw indi sa benn xaalis nga jaay kii nationalité wala yow nga sëy ak ab Guinéen forcément sa doom ji il faut mu doon sénégalais nga utal ko nationalité loolu lépp nguur gi dina ci def liggéey gu am solo na sang bi. waaw mais dañoo gis tamit moom tamit Sacha wax na ko dañoo gis ne lu ci bari ci ñoom boo seetee tamit tey ñi gis na ni Xalaat TV def na ci benn affaire bu am solo waxtaan ci wàllu li nga xam ne nii extrait de naissance yi. ni ñu koy defee te koo xam ne nii ñoom ñoo koy jaay Guinéen yi wala tey ñu koy jaay ay yenn nit ñi yaakaar nga ne loolu lu ñu war a seetaan la. non loolu du lu yoon ñun nee nañ la ñun ñi nga xamante ay patriotes lañu dañuy xeex lii dañ koy xeex bu baax a baax moo tax ñoom bu ñu teeyee rek ñun ak ñoom ñooy bokk même combat mais dañ ciy àndul ak dal ñoom dañuy bëgg à chaque fois di devancer gouvernement bi te loolu pour ñun gouvernement bi du ko nangu xale yi patriotes yi aussi duñ ko nangu parce que man damay dugg ci live nationaliste yi man damay dugg ci live Kaylor ñoom ñëpp des fois dama leen ni tooñ di leen ruube ne la man seen bàjjen la mais lu tax may wax loolu parce que pour wax leen ne nag lii ngeen di xeex ñun moom la ñuy xeex te ñoom ñëpp ñu ci ëpp si ñun la ñu jugee ay patriotes la ñu mais ci kaw yar ak teggin parce que on est là jusqu'à 5 ans mais nañu bàyyi ba 5 ans yi jee xool gouvernement bi ndax lu ñu waxantu ñu ne ko ak nationalistes yi ak li nga xamante ne moom mooy wàllum carte de séjour yi def nañ ko wala defuñu ko et il faut que je signale quelque chose sang bi carte de séjour yàgg naa am ci réew mi peut-être dafa fësuloon wala nit ñi ñoo koy soofantal waaw foofu da ngay taxaw tuuti ma am lu ma la tegal yow ak Sacha ngeen déglu ko après Sacha dina ma indil leeral mais yow nga njëkk cee wax ñu déglu kii. 1979 ñu signé waat beneen protocole sur la libre circulation le droit de résidence et le droit d'établissement ku la wax droit de résidence ak droit d'établissement
nga xëy àdduna dox a dox ba ñu ñëw léegi génnee la carte d'identité CEDEAO bi nekk sama poche muy carte d'identité mooy bu guinéen bi mooy bu ivoirien bi mooy bu ghanéen bi mooy bu nigérian bi ñoo niroo képp lenn rek la ñu amul droit ci suñu réew yi di voter comme ñun leneen lu dul loolu dañu war a am mën a liggéey ci réew mi investir fi seen xaalis jënd fi terrain tabax ko su fekkee bëgg nañ ko kon kooku boo naan day génn ci réew mi mooy ignorant nga kon da ngay wax sa état na dem démissionner rien ne nous oblige à rester dans la CEDEAO mais tant que ñu ngi ci dañuy accepter les règles et les lois moo tax souveraineté dafa am noo koy déggee on veut être souverain mais pas n'importe comment parce que désordre kese waaw léegi tey buñ dégloo lii ñu dégluwaat lii moom lenn xam naa ko te dama koy wax waxaat ko dama koy wax na suñu mbokk yi nga xam ne ñoo fi nekk di jënd suuf Sénégal mooy étranger yi surtout guinéens yi dama leen koy waxaat dinañ toll jamono boo xam ne fii Sénégal étranger yi ñoom ñooy daw di jaay seen suuf doomu Sénégal dañ ko wanteer nag nañ perte seen suuf loolu wax naa ko waxati ko billahi wallahi taalaahi dinañ toll jamono boo xam ne fii étranger dina daw di topp ci doomu Sénégal ne ko kaay ma wanteer la sama kër wala sama suuf dañ koy perte suufu Sénégal pour sénégalais yi la ku ko gëm moo xam man. waaw ñaari discours yooyu yëpp ñu dégg ko c'est-à-dire tey incassable boo doon ci wax lan nga ci mën a dégg balaa Sacha di wax. waaw li ma ci bëgg a dégg mooy gis nga suuf luy doy waar la loo xamante ne état bi aussi mu ngi ciy def lu am solo gis nga guinéen bu ci ñëw bëgg a jënd suuf am nga droit jënd suuf dëkk ci solo Sénégal loolu kenn mënu koo tere kenn ndax ñun tey mën nañoo am sunu yéene dem Guinée dëkk fa tamit am sunu këru bopp. moom laa lay wax sang bi gis nga am na loo xamante ne lu bëree état baa ngi koy liggéey guinéen yi du ñoom ñooy ñëw Sénégal fii moomee fi mënuñu fee moomee parce que dëkk bi dëkkum Sénégal yee Sénégal ko moom. mais am na ay benn candidat boo xamante ne bëgg na woon bokk ci élection présidentielle dañ ko doon jiiñ guinéen mais est-ce que finalement il a eu maanaam li nga xamante ne moom mooy bàyyi nañ ko mu def candidature wala mu bokk ci élection yi pour dire que sénégalais loolu ñoom foowewuñu ko kafewuñu ko kon ñoom li ñuy wax nii lépp peut-être seen campagne la ñuy def ak seen politique mais li ñuy wax nii yàqin ne état bi fi nekk ñu am nañ fulla ak fayda ka le sol sénégalais appartient aux sénégalais ku fi bëgg a ñëw dëkk si am nga droit dëkk si mais ci kaw nga teg ko ci règlement bu leer. waaw baal ma rek Sacha. tey ñaari discours yooyu boo ko déggee. lan nga ñu ci mën a jàng ak lan nga ci jàng ak lan nga ñu ci mën a jàngal. lu ma si mën a jàng déjà benn bi mooy la CEDEAO c'est juste 3 mois libre circulation ça va pas dire libre installation CEDEAO da lay permettre nga ñëw ci dëkk bi 3 mois boo fa defee 3 mois su fa bëggee installer da nga war a dem ci autorités yi pour ut carte de séjour CEDEAO waxul kenn nga ñëw dëkk biir Sénégal à vie pël Fuuta yi bu ñu ñëwee sax carte consulaire sax duñ ko uti ji li ñuy njëkk a def xotti seen papier pour ut des documents sénégalais frauduleusement waaye soo gisee man souvent déggoo ma ne la mu suñoo tudd pointé leen du doigt ñoom ñoo ñëw ne dañuy defanteeg ñun te Lat Joor nee na gandu tabax Sénégal c'est un pays qui est pauvre qui est en phase de développement on peut pas accueillir 8 millions de pël Fuuta au Sénégal segam ñoom seen biir dëkk ga ñu nekk jubawuñ fa ak susu yi jubawuñ ko ak malenke yi te ñoom la ñu bokkal ñuy seen mbokk massa ñoom parce que nee nañ su fa selu daleen jàllo pël comme ñoom nekkul président luñ fa toog looloo waraloon tey jamono ñu amoon problème ak Sékou Touré ñu daw Sénégal 1960 ils sont dans l'ethnicisme ces gens-là ci loolu la ñuy dund et loolu la ñu bëgg a implanter biir Sénégal et ça marchera pas du tout. mais jàppoo ne baal ma jàppoo ne Sacha parfois seen discours du discours haine. man moom personnellement musuma toog prôné haine man lu may prôné mooy carte de séjour ak ñu bàyyi parce que da ngay gis temps yee passé service d'hygiène ay rico yoo xamante ni gisoon ngeen vidéo yëpp ñoom ñoo koy defar clandestinement état du yëg kenn du yëg parce que lekk boo koy jox nga gis ci biir rico yi kaka yaa ngi fi xale yi ñu ko doon jox xale ba xale yi amoon intoxication alimentaire ngeen gis boutique yi nga xamante ne ay omelette lañ ciy togg ñun loolu la ñuy xeex parce que dañ ni boutique omelette boo koy jox nit il faut nga am hygiène gis ngeen fan yi yëpp ci internet bi service d'hygiène liggéey bi muy def ay mburu yoo xamante ni dañ koy defar amuñu benn autorisation état di jël ay ndoxu sachet yoo xamante ni ñu ngi koy defaree ji jëlee seeni machine Chine ñëw di ko defar sachet yi ay ndox di ko jaay sénégalais yi ñu koy lekk ñun nag dénonciation yooyu la ñuy dénoncer moo tax ñu ñaan ay dañoo parce que ñoom au fait dañu am ay lobby yoo xamante ni bugguñu ñu wax li ñu nekkee biir Sénégal. waaw léegi ñu déglu
vas-y léegi ñu déglu kii ma ngeen wax ci seen xalaat. daal léegi mais boo dégloo audio bi. waaw. du audio sax kii la seen. seen live TikTok yi waaw seen live TikTok yi. nga dégg sénégalais bi ñu ne moo ko rey. waaw. nga dégg yu garaaw yi muy wax. Allah naan waaw yow Guinéen ngeen dégg nga yéen yow dëkkoo Sénégal dégg nga dañuy war a def rester chez vous dañu mais di wax yu garaaw rus naa ko nekk si xam nga loolu c'est léegi moom le fond du truc mooy xale bi kooku daf ko yàgg harcelé. waaw mooy nationaliste bi. nationaliste bu bokk ci Tahirou Sarr bon député bi dafa yàgg harcelé xale bi. waaw. léegi dégg nga xale bi porté plainte ba tàyyi ñoom ñëpp ñu ngi France. waaw. xale bi porté plainte ba tàyyi mais plainte yi amul suite léegi nag xale bi dem kër dafa na affaire démb la xew ma dimanche. xale bi dem fexe ba xam këru. waa ji dem foofu pour photo ko pour dem dolli ko ci dossier plainte bi mu plainte ba mu demee xale bi dégg naa waajoo jam ko paaka mu dee. mais xam nga foofu man lan moo ma fa choqué man yàgg naa wax fii moi je n'ai rien contre Tahirou Sarr député mooy xam nu parti tudd nationaliste waaw man ba mu xewee laa wax ne ñun Sénégal dañoo tàmm di bayal ay affaires yu grave yu dangereux. Tahirou Sarr moom j'ai toujours dit et je le maintiens que Tahirou Sarr idée yu muy défendre moo gën a garaaw gën a dangereux idée Pastef yi. d'accord nga ci li mu wax. li mu wax d'après moom xam nga journaliste la rek dafa ñëw ñu wax ko mais dama ne bu fekkoon tey nee na yàgg na porter plainte déjà moom kay booy porter plainte day fekk nga xam adresse agresseur bi yow xamoo adresse bi. kon non mais non mais lan moo la mën a firndeel ne moom xamul adresse bi. xamul woon adresse bi ba mu ko xamee du jour boobu la dem fekk ji ko këram yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi. waaw tey baal ma tey loolu dañ cee gis loo xam ne nii magam moo ko bind magam bu jigéen. moom moo ko bind. moom nee na Baba Abdoulaye Diop a été persécuté ma liral la ko et durant toute l'année parce qu'il défendait le panafricanisme, il connaissait l'adresse de son agresseur depuis le mois de juin. nee na depuis le mois de juin xamoon na ko. moom bu xamoon adresse bi xale bu góor bi dafa waroon dem directement police. mais waaw mu continuer wax ko ne mais il ne s'est jamais rendu chez lui, espérant que la plainte qu'il avait déposée au Sénégal est aboutirait, qu'il aurait peur et arrêterait les publications. Ils l'ont insulté, traité de Guinéen parce qu'il a été qu'il osait défendre les frères africains. Ses frères africains. Le jour de son décès, il est rendu chez son agresseur uniquement pour obtenir son identité afin de porter plainte en France. xam nga sœur bi boobu nee na dafa porter plainte déjà xaw ma fan la porter plainte mais na taxaw génne ni plainte baa ngi nii parce que ba mu woowee Amir waxul loolu Amir de dafa ne ko sama frère moo ma joxoon sa numéro pour ma porter la plainte waaye porter wu la plainte beneen bi mooy su fekkee ku ne xam na ni France pays de droit la. frère am su fekkee tey man de bu ma ni tooñee man France ma am adresse am du ma dem këram damay dem police directement. te teg ci nee na tamit ci biir loolu nee na aujourd'hui la police française nous a dit qu'elle avait trouvé dans le téléphone de mon frère des menaces de mort provenant de plusieurs personnes depuis des mois. waa xam nga tubaab moom bu teewee sa téléphone. bu boobaa ay enquête mais dama ni tey man su ma nekkee Europe nit ma xam adresse nit ki may tooñ di ma menacé du ma dem kër nit ki damay dem directement au niveau de la police porter ko plainte police moom mooy dem envoyer courrier plainte bi nit kooku ne ko wuy mais du ma dem naan ay dama koy photo dama koy def ay affaires yooyu noonu bu yamoon ci photo bu demoon ubbil xale bu góor bi photo ko rek dem mais ci biir vidéo bi na naan ko descend xawma la nag di saaga ay ndey bugguma tudd saaga yi parce que dafa ñaaw ndax sa live la yaa ngi dégg wala su fekkoon image am kase moo ma taxoon jug bu ma ubbilee ma photo ko rek daw naa dem sama yoon mais lu ci wàccal lu ci xooma mi ngi nii jàpp naa ko mi ngi nii tey jii nii ba mu amee adresse su xale bu góor bi ba xam ni kii la mi ngi koy menacé
on est dans un pays de droit demal directement au niveau de la police française bu fekkee Villiers-le-Bel la dëkk nga ni ko ah fii la dëkk tel Villiers-le-Bel police bi day def liggéeyam soit mu plainte ko par lettre recommandée wala mu ñu ko ñëwal wuy si man pour man su fekkoon man la noonu laay def du ma dem mukk biir këram du ma dem mukk biir këram parce que xam nga lu tax man tey jii nii nee naa leen man xaw ma lu boy bi yóbbu xaw ma ndax dafa yóbbu loxoy neen wala dara parce que suite bi kenn xamu ko suite bi kenn xamul suite bi ndax caméra bi dafa fay xamuñu ndax ñoom ñaar dañoo xeexante dóorante ndax am nañ ci kenn xamul loolu nee naa leen liggéeyu police française la lu ci mënti am ñoom xam nga tubaab yi dinañ jël lépp wax leen nu mu demee képp keneen ku ci ñëw nag wax naan nii la demee kooku man pour man da ngay wax loo xamante ni leerul ñun fa ba vidéo bi arrêté rek ñun foofu lañ arrêté mais su doon man la du ma dem këram am naa adresse am depuis des mois mais pourquoi pas aller à la police. waaw kii Sacha. ndax ki génn àddina mas ngaa def dem ci benn live wax ci moom lu ñaaw wala ginnaaw bi mu génnee àddina wala déet. man musuma dem def si moom lu ñaaw moom parce que man xaw ma ko woon moom ma woo téléphone. yaa ngi dégg man xaw ma ko man xaw ma woon ay Mister Sadio parce que combat bi dafa bëri ñoo xamante ni ku ci nekk sa clan la. man sama clan lu dul carte séjour lak laa daan wax. carte séjour ak seen salte ki maanaam lekk yu bon ni ñuy jox sénégalais yi man ñoo doon ñëw sama live di ma saaga moom xale bu góor bi ñëw na sama live saaga ma ñëw na sama live y a 2 semaines 3 semaines ma yëg sama live mu saaga ma wax ma wax ju ñaaw mais teewul man je suis compréhensif man boo ñëwee saaga ma damay comprendre wax la li ma lay wax ma fay parce que man mën naa défendre sama bopp ci à ma grande surprise ci la ma woowee ne ma man la Venom téléphone wax ak man 3 heures de temps ni ma non dama bëgg nga bàyyi xaw ma lii rek la démb nag barki démb am na ñu tegoon live ñoom Ibou Ngom yéeg naa fa au début ma ni leen dégg naa de nee nañ tel diw moo kil tel diw Ibou Ngom ni mu ko waxee ma ne ko bu ma reetaan loo genre yooyu mais sinon musuma ba mu génnee àdduna may wax si nit lu ñaaw parce que man bugguma man cautionné wu ma violence te déegi dafa ma metti parce que ñun ñoo ñàkk Pël Fuuta ñàkkul ah parce que reyuñu doomu Pël Fuuta doomu sénégalais la ñu rey kon affaire bi metti na ma mais li ma si naqari mooy ni ko Pël Fuuta yi bëgg a jël combat bi alors que ñun bëgg ñoo dévier ci sunu combat bi ñuy xeex muy la régularisation des étrangers bëgg ñoo manipuler bëgg jël lii def ko lu rëy loolu ñu ko nangu. mais tey jàppoo ne balaa muy question c'est-à-dire jàppoo ne saaga bi ak wax ju ñaaw bi est-ce que loolu du indi violence. c'est ndax nit boo ko saagaa dafa am lu muy yëg ba tey mu war laa mën a wax dara nga saaga sëriñam wala nga saaga tey leaderam est-ce que loolu ñun ñëpp war nañ cee mën a nekk. bon xam nga comme ni ma la ko expliquer rek nee naa la ci ça dépend ci xeetu étranger yi ba ñu live première suñu live musuñoo tudd benn dañ ne carte séjour au Sénégal. mais yéen sénégalais ngeen ay sénégalais yi ci biir ngeen rek. waaw dañ ni carte séjour nee naa la ñoom ñoo ñëw fekk si ñu di ñu daggali saaga day sénégalais yi riposte parce que ñoom nee nañ ñoom waruñoo am carte séjour Sénégal ñoom ñoo ko fi indi parce que yow bu doon sénégalais sikk nañ nee naa la njaago yi ñi ngi Sénégal depuis combien d'années est-ce que musu nga toog ba ñu nee carte de séjour njaago yi ñëw taxaw ni déedéet doo leen ki fi am wala libanais yi ñoom ñooy seul xeet boo xamante ne parce que xam nañ ni ça les arrange pas parce que lan mënuñoo toog Guinée ndax Doumbouya ils sont 8 millions au Sénégal tey jii ni am na ñoo xamante ni tey bu ñu leen laajee carte de séjour ay faux papier lañ amee carte de séjour fii France du leen neex moo tax da leen ko jaral na leen ñuy defanteeg sénégalais yi chaque jour nit nag mënu la héberger depuis des années depuis presque 1960 nga bañ ko ci sa biir dëkk loolu la rek. loolu dégg nañ ko balaa maa ñëw ci moo am benn question bu ma ko bëgg poser mais ñu wax ak incassable balaa may ñëw ci kaw incassable tey dégg nga li mu wax lépp lan nga xam ne ni moom la wax tey àndoo ci moom ci li mu wax. waa li ma bëgg a wax sax mooy xaw ma ndax am nga dagg-dagg xaw ma ndax patriote yi xam nañ ki may wax mooy ku soloon la veste verte là ki nga xamante ne moo yéegoon ci kaw panelu nationaliste yi xaw ma ndax Chacha mi moo doon def live ou pas te mu naan sunu maam yi ñoo fi tuur deret kon ñun faaw ñu tuur deret fekkee patriote yi xam nañ ko rek bindaleen ma turam xaw ma ndax sang bi am nga dagg-dagg bi ou pas. non mais nationaliste bi xaw ma nu mu tudd te mu naan sunu maam yi ñoo fi tuur deret mais ñun aussi faaw ñu tuur fi deret mooy ba ñu rayee ki nga xamante ne mooy Venom ba pare.
naa yoru ma boobu loolu kay du sama live man ba kii ba tey live ma man ba tey live ma. d'accord léegi dagg-dagg boobu am na boo xamante ne patriote yaa ngi koy tas ci réseau yi léegi li ma bëgg fa wax foofu sanga bi mooy gis nga quand tu entends parler la dame da ngay sentir na haine la comme seen leader rek mooy Tahirou Sarr maanaam ñoom fekkee carte de séjour la ñu réclamé xam nga maa ngi koy wax ci njëlbeen ba ñoom benn xeet rek la ñu visé mooy guinéen yi ba léegi dégguma fi ñu ne camerounais bi ba léegi dégguma fi ñu ne nigérien wala yeneen xeet te lii c'est grave pour un pays ñun wootewuñu guerre entre n'importe quel pays jàmm la ñu woote te jàmm la ñu woote donc bu leen fi indi lenn loo xam te musta am ci réew mi lii ma gis nii ci réew mi te nationalité di ko def wax naa ko nag maa ngi koy waxaat c'est très grave te Tahirou Sarr mouvement bii nga xamante nekkagul parti damaa bëgg ñu tas ko te il faut que la justice soit faite parce que genre xale yi ñooy ñi nga xamante ñooy màggi nar a indi ay ci réew mi te lu Sénégal musta xam parce que nag ñoom ñi koo ci xooloo danga naan kii 18 ans la am wala 25 ans te seen xol yi boo ci gisee xol yi yu doy waar la ñu yor parce que bu ñuy wax en la ñuy waxee Guinéen mënoo leen teree bañ a ñëw Sénégal mënta ne parce que il y a des Sénégalais qui sont en Guinée. mais l'incassable li nga wax noonu garaawul yéen patriotes yi toog ngeen fii ñi bëggoon dissoudre seen parti parce que ñu ñëpp jàpp nañ ne yéen seen parti bi parti boo xam ne nii la ci affaire violence lay dox. et yéen ñëpp ngeen bañoon ko xeexoon ko tey ngeen bëgg ne tamit nationalisme yi da ngeen bëgg tamit bu sañoon nga ngeen dissoudre tey li nga xam ne mooy seen parti wax jooju foo ko teg. mais combat bi du benn sang bi. sang bi après nga may ma tontu ko lu dégg. may ko mu wax rek kii Sacha mënta muñ de. non de mën naa muñ sax mais dama ko bëgg a tontu. waaw may ko mu wax rek may ko mu wax Sacha may ko mu wax après ba pare nga wax incha allah. parce que Chacha xam na ba bu baax des fois dañuy tase ci live Abdou man li may wax duma ci xool min def dama ci xool li nga xamante mooy doxal suñu réew parce que loolu suñu président Ousmane Sonko incarné li may wax mooy combat bi nga wax c'est pas les mêmes combats parce que ñun ba ñuy xeex boobu Macky Sall lañ doon xeexal ci lan ci 3e mandat encore li nga xamante ne mooy injustice bi mu doxaloon ci réew mi loolu lañ doon xeex kon foofu noonu yaakaar naa ne combat bi nationalité di xeex ak combat yi patriote di xeex c'est pas la même chose sang bi may ma tuuti ma coupé maa ngi ñëwaat dans une minute. vas-y tey Sacha comme da ngaa bëggoon am loo fa tontu rek tontu fa rek après ñu yéegal ci kaw. waaw li ma ko bëgg a tontu mooy ak Fatou Sow waaw. li ma ko bëgg a tontu ba élection yi ñëwee leader am moom Ousmane Sonko moo ne dem leen ngeen sécuriser frontières yi ndax étranger yi ñu ngi ñëw dugg ci biir sa leader boobu Ousmane Sonko moo ko waxoon te sa leader yéen a doon taal ay BRT. waa xaaral ma may la tontu la une minute sa leader boobu moom moo ni woon ba élection yi ñëwee dem leen ci frontières yi ngeen sécuriser ko. ngeen taxaw parce que étranger yi ñoo ngi ñëw pour dugg si biir dëkk bi te dama la bëgg a xamal ne la yéen a gën a sauvage yéen a doon taal BRT yi yéen a doon def lu bon 84 xale dee ñoo tuur deret biir Sénégal ngir seen sale combat boobu noonu kon yéen ñun ñoo leen gën ndax ñun au moins ñun tuuruñu deret yéen a ngi dégg yéen ngeen xamante ni lu musta am biir Sénégal yéen a ko indi 84 xale dee ngir lan dem na Sud Beauté demul Sud Beauté soxna si bu ma wax loo waay. waaw Sacha léegi nit Sacha du bàyyi léegi ñu mu wax comme tontu nga ko léegi nag da ngay bàyyi nag moom buy wax tamit nga bàyyi ko parce que comme dogu la bismillah l'incassable waxal. voilà donc mënul muñ su may wax parce que xam na ne moom li muy wax tegul fenn man li ma ñor mooy askanu Sénégal donc du un certain mouvement bi nga xamante ne moo fi tegu ba mu yàggul dara mooy tax may nekk di wax man li may wax c'est clair dama ne président Ousmane Sonko musul woote à la violence au contraire il a appelé à la résistance te résistance c'est un droit pour tout humain képp ku nekk ci ab réew am nga droit gis loo xamante ne neexul sa réew nga taxaw di ko ñaxtu loolu droit ci àdduna bépp la donc yéen li ngeen di xeex mooy benn xeet ngeen visé ne moom ngeen di xeexal ne warul nekk ci réew mi warul am jàmm ci réew mi te loolu pour man c'est pas la diplomatie c'est loin d'être la diplomatie Chacha tu es une femme xaw ma ndax yaa ngi Sénégal u nekkoo fa dëkk bi nga mënta nekk tamit boo fa amul jàmm doo fa mën a yàgg il faut que ngeen may Guinée jàmm ñu mën a nooyi parce que ce sont des êtres humains leneen li ma bëgg a wax aussi mooy il faut pas se mettre à la place du gouvernement ci seen liggéey parce que ñu ngi def liggéey bu am solo il faut que ngeen toog fii ak 5 ans bu dee gouvernement bi deful li nga xamante ne moom ngeen di ñaxtu ak moom la ñuy ñaxtu aussi parce que nee naa la yéen ci ñun ngeen jóge certains ci yéen ci ñun la ñu jóge ñun patriotes yi lu ñu yàgg di xeex mooy injustice kon Sénégal avant tout président Ousmane Sonko combat bépp sénégalais avant tout la priorité sénégalais la donc ñun Guinéen bu ñu fi nekkee aussi te nekkuñu ci règlement bi nga xamante ne moom la charte sénégalais teg tôt ou tard dañ fiy jóge wala ñu def leen li nga xamante mooy rapatriement kon yéen da ngeen a yàqante wala am beneen combat bu ngeen di combat ci ginnaaw li nga xamante ne moom mooy combat guinéen yi man loolu laa wax di sang bi ñu dafa mel dafa am beneen combat bu ñuy combat lu dul combat lii carte de séjour yi. waaw vas-y. viser benn xeet c'est très grave. léegi loolu dafa am lu ma ci laaj Sacha yow dafa wax ne ni parce que ñu ci bari
ci nit ñi xalaat nee nañ yéen da ngeen a viser rek étranger yi na génn parce que yéen bu ñu seetee yoon naa vidéo bon ma laajaat la ko yéen problème économique dañ leen koy laaj ngeen ne yéen seen problème économique solution bi mooy faire sortir des étrangers problème mu tey ñu wax problème mu culturel ngeen wax ne sortir les étrangers après on comprend pas. xam nga Macky Sall ba mu fi nekkee moo njëkk expulsé 84 Guinéens yi ñëpp gis ngeen ko parce que dañoo ñëw ci affaire 2021 bi Guinéens Pël Fuuta yëpp ñëw di toj suñu oto yeeg di def ay affaire ñu identifier leen expulsé leen segam Macky Sall moo njëkk a def loolu noonu kon nga xam ne ñii sikk nañ. boobu dafa fekk boobu bi ñu ko defee problème économique bi man yow Sacha nag yow nag da ngaa muus yow bu ma laa laajee dal da ngay wax da ngay tëb foofu dem feneen dama ne la est-ce que Macky Sall bi mu ko defee problème économique bi baax na wala déet. problème économique loolu noonu ñu leader am moo ni woon 1 mois bu ko fi toogee dëkk bi changé. ba ñu def leen Sacha mii nag ku muus la Sacha da nga koy poser question mais moom day def contre-pied da nga koy poser mu wax feneen Sacha man li ma laaj mooy yow sa leader. exactement yéen nationaliste mi kan yu ñuy wax li ci bari dañoo gis na ni vidéo boo xam ne nii dañoo gis na ni problème économique lañ leen di posé tey wala ma laaj la ko est-ce que yéen problème économique lañ leen di posé ngeen wax sortir les étrangers ñi laaj leen problème mu culturel ngeen ne sortir les étrangers est-ce que jàppoon nañ ne yéen seen programme yëpp sortir les sénégalais la économique sénégalais culturel sénégalais ndax loolu lu am la wala déet. waaw loolu gis nga parce que am na étranger yoo xamante ni au contraire sa économie sax la ñuy jël parce que boo seetloo état day def subvention par exemple 3 milliards ci dundu sénégalais yi mais fekk na fi 8 millions étrangers jël nañ ci 1 milliard loolu économiquement du mën a dem ba pare nationaliste dafa nekk loo xamante ne ba ci Amérique ñooy premier pays puissance mondiale gis nañu seen économie mi ngi daanu ndax lan étranger yi segam Trump moom mooy prôné nationaliste masa ñun ñi nga xamante ni pays pauvre lañ bu nekk en phase de développement ñun tey lépp lu état di subventionné étranger dañ ci bu dee 1 euro la ñoom dinañ ci am benn 10 centimes loolu ça n'arrange pas les Sénégalais carte de séjour bu fekkoon tey par exemple dëkk bi étranger yu bëri wuñu woon parce que yow Pël Fuuta yi ñoom ñoo taxaw ñu ne 7 millions lañ 7 millions ku ci ñëw par exemple nga ñëw dugg si irrégulièrement parce que boo gisee tey ñoom dañuy dugg si ci frontières yi irrégulièrement ku ci ñëw tey chaque année nga jox benn carte séjour 300 000 parce que sénégalais ñi ngi koy fay Gabon 800 000 ah loolu ça va arranger les sénégalais parce que ñu ngi profité ci suñu tali yu bees yi si BRT di ci taxaw di ci jaay seen banana ak seen pomme te fayuñu benn impôt lu ñu am jël yóbbu Guinée léegi nag yooyu bu ñu leen laajee carte de séjour ci dëkk bu mel ni Sénégal. mais jàpp nga ne tey Guinée yi lu ñu am dañ koy yóbbu Guinée même bu nekkee yor nañ nationalité sénégalais. ñoom ñi ci yor nationalité juddoo fa parce que Sénégal droit de sang la par exemple mun nga fa juddoo bu fekkee sa papa Pël Fuuta la sa yaay Pël Fuuta la Pël Fuuta ngay doon dañ la war a déclarer mais bu dee kenn ci sa parents yi doon na sénégalais da ngay am donc ñoom la plupart ay faux papier la ñu yor. donc waaye man maa ngi nii Pël Fuuta laa de te man yoruma faux papier sama. non soo fa toogee 10 ans am nga droit def demande de naturalisation. ñun Sénégal man wax dëgg yàlla sénégalais laa moom wax dëgg yàlla mais man fii Pël Fuuta laa kon da ngaa bëgg wax ne man tamit lu ma am yóbbu ko fee. loolu Senghor moo ñu ci sauvé. lan moo may mandagal la. kay day ñëw. ci ni muy gàttee ni muy kii da nga koy xam daal. ni muy waxee waaw kon baax na balaa may jël Fatou Sow ma jël Toufa. Toufa maa ngi lay ziar bu baax a baax. waa incassable merci beaucoup. incassable sama xuloo waale. nekkal ni bonne nuit merci beaucoup. bon Toufa wàcc na xaw ma Touba wàcc na. ñi jël Fatou Sow Toufa moom bu mënee yéeg mu yéeg parce que moom war naa ko parce que am na lu mu wax tey moom wax dëgg yàlla war naa ko teg fii moom wax lu bëree bëri kii Fatou Sow ñu lay ziar Fatou Sow. waaw delloo ziar maa leen di nuyu yéen ñëpp nekk ci panel bi. waaw yaa ngi dégg sànq ba tey li ñuy waxtaanee lan moo ci sab xalaat. bon
man chaque jour lenn rek laay wax nit moom balaa nga naan naam danga fay nekk ba pare parce que pour man respect moo war a jiitu ci lépp parce que looy doxal ci àddina muy idéologie ak lépp lu mënti doon ci këru àdduna dafa war a ànd ak respect te man d'habitude nationaliste dama leen di fréquenter mais ñu si bëri wax ji ñuy wax mën naa tas réew nañ waxante dëgg man mi koo xam ni kan laa ci gën a respecté 2 personnes soo gisee ñoom laa ci gën a fréquenté mu nekk Kaylor ak Bilal parce que ce sont des personnes pour man sensées man booy wax affaire nationaliste day fekk mais dañ cee gën a fësal benn communauté te loolu mën na nekk lu dangereux pour le Sénégal. lu tax mu mën a doon lu dangereux. parce que tey jii ñaanuma ko yàlla mais ce qui s'est passé avec notre frère Venom nga xamante ne man damay yëg si live am damay nekk si live am mu nekk un frère ku baax ku dal tey imagine toi Mohamed Venom moomu nekkoon un étranger qu'est-ce qui va se passer suñu yëgoon ni tey seen doom dee na fii Sénégal wala dee sénégalais rey na ko ñoom lan la ñuy def sénégalais yi nekk seen dëkk. mais lu waral nit ñi dañuy laaj ne lu waral kon mu dem këram bu dul woon dem këram dafa doon dem porter plainte yow la moo ci sa xalaat. man sama xalaat li ma ciy xalaat mooy su fekkoon am na intention bu bon xanaa du live xanaa doo dem di rey nit di ko filmer di ko live quand même c'est insensé loolu amul logique mais dem def ni live wane su fekkoon dafa am mauvaise intention du ko def ndax harcèlement bi moo yàgg te il fallait que mu xam visage de la personne bi koy harceler mais lan moo gën a logique que ça am na ñoo xam dañuy nekk seen faux compte de la saaga guddeeg bëccëg suba ngoon mais doo xam ñan la doo xam kan la mais tey boo demee ba xam son vrai visage xam kii la te wax na ko ne kii la gis na am naa photom kii la qu'est-ce qui s'est passé après déggatuñu Venom déggatuñu suñu frère gisatuñ ko xamatu suñ lu mu nekk ñu informé ñu ni dee na c'est désolant dafa métti parce que bu fekkee yow da ngay combattre étranger ba rey sa doom jël nga ko baser les murs yow dañ bàyyi deewu jàmbur bi ñuy justifier ci naan ay dakaa fekki mais ni ku yoroon arme te ba muy def live yoru am yoru dara ñëpp ko si kon nañ bàyyi wax ju ñaaw ji ndax lii kii sénégalais la comme ñun rien ne justifie un meurtre dara mënul justifier ci àdduna deewu nit nañ arrêté loolu beneen bi may wax chaque jour nee naa leen seen combat lu ma rafetlu la yéen nationalistes yi mais rafetluwuma ko ci di ngeen di stigmatiser benn communauté topp benn communauté suba ngoon guddeeg bëccëg ngeen amulul loole du lekk du naan lu dul benn communauté boobu rek ngeen di wax te yaa de Sénégal bëri na ay étranger yu fi nekk yu bare mais benn programme lañ am muy Guinée point mais c'est débat bu ñuy dañuy débat di de waxtaan sottante ay xalaat mais ñoom buñ doon waxtaan ak ñoom 1 2 3 laa la wax di nga am ku la daggal saaga nday moo tax ma ne la man lu d'habitude bosu Bilal lay fréquenté parce que tey ji su ma nekkoon neneen du ma fréquenté seen live mais damay ñëw fréquenté bu Bilal te damay wax joxe sama idée keneen joxe idée keneen joxe idée te dans le respect mais déedéet xam nga lu ñuy wax ñun violent wuñu ñun def fu dee am wanatoo wax fu dee xas ba am boo xamante ne seddagul barki dee moo ñaay amagul sax semaine mënatoo wax yow li nga mën a wax mooy toutes mes condoléances jéggalu mu jeex mais di justifier deewu jàmbur matin midi soir mais ni comme safu leen loolu moo ma naqari
franchement parler parce que sunu doom la sénégalais la Jóob la sant si ñun la bokk mais ku ñu jël di la harceler pendant 1 an nañ waxante dëgg ay mbokkam yi ko gën a sës rëkk wax police française wax ni gis nañ ci ay harcelé yu bëri yu ñu ko doon harcelé ci téléphone am mu wax qu'est-ce que vous voulez de plus vous voulez toujours justifier dee bi mu dee safu leen à la fin safu leen parce que ñu ngi koy justifier nit nag xana fan ngay xamee grandeuru nit ngeen xam ne erreur am na ngeen ah lii de waru woon a am mais am na ñu koy namoo ci seen live mais c'est grave mais lii c'est très grave ñun lu ñuy wax ci àddina di wax ak yéen man mii di wax ak yéen nëbbatuwuma Pastef laa bokk mais su amee ñoo xamante ne duñ ci wax normal loo xamante ne waruñu ko wax wala violent wala dara damay wax ak ñoom man bëgguma ay affaire violence man su ma déggee sa nit di wax kii ndax man damaa gaaw a jom damaa hypersensible damaa gaaw a jooy yenn yi jaru ko. Ouais, Fatoucha àdduna moo ko jarul. Fatoucha nga baal ma boo dégloo tey lii nga xam ne tegoon naa ko sànq tey nit dem ba wax ko ta ngay wax leader politique nga yow sa xalaat lan lay doon. macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn exemple guinéen yi macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn exemple guinéen yi macha allah raciste la man loolu je l'assume bi benn exemple guinéen yi Sénégal du jouer match ba ñu faral ko benn loolu du sama présence kese ñëpp. c'est-à-dire kii wax nii moom mooy le député honorable député ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr bu demee ba wax na ni moom raciste la macha allah moom raciste la parce que kuy wax dem wax macha allah yaakaar naa ne yaa ngi koy namboo ci koo xam ne nii da ngaa bëgg doon président de la république tey nga dem wax ko tey lu mu bon am nañu ànd ak yow am nañu ay tuuti nit ñu ànd ak yow donc loolu bu demee nit di ko wax tey nit ñu ànd ak yow jàppoo ne responsable la nit di waxee nii ci nit koo xam ne ay nit dañu ànd ak moom. non man xala laa yow njëkk a wax yow Mohamed. moom mooy premier responsable bi gis nga d'habitude nit boo nekkee responsable am na yenn kii yoo xamante ne peut-être boo ko teniree amaana say njaboot moom duñ jàpp ni maanaam loolu garaaw na dañ naan ah quand ñun suñu leader wax na lii rek mën nañ cee topp wala mën nañ cee ànd. comme yéen Ousmane Sonko lu muy wax. waaw man je l'assume tey jii Ousmane Sonko wax na ba ne ñu affaire xeet de ni ngeen ko génnee ci seeni wax Ousmane Sonko yàgg nañoo wax loolu affaire xeet mën naa taal dëkk. boo leen ci mënee génne waxu xeet yooyu ngeen génnee ci ay waxu xeet ci seen gémmiñ. waaye tamit wax na tamit ne génn ngeen résister yi nga xamante ne. mais tamit wax na tamit ngeen résister wala. wax nañu génn ngir résister parce que suñu pays moo amoon quelque chose boo xamante ne c'était insupportable yoo xamante ne dañu ko doon teg xam nga mujj gi combat bi nga. ça fait 10 minutes ñu wax de wala. mais Sasa nag yow Sasa bu ko toogee tamit Sasa li nga wax moo gën a bëri Sasa yow tamit. danga may déglu. yow yàggoo ñëw sama live plusieurs fois yow. waaw Sasa yow Sasa tamit noppi waaye tamit Sasa yow tamit waaye Sasa yow tamit bàyyi ko. xam nga d'habitude nag man mais même bu fekkee duñu kii wante noonu maak moom mais damay gis mu nekk femme boo xamante ne d'habitude je suis mais d'habitude moom dafa bëgg saaga nga baal ma Sacha franchement je te juge pas mais li ma ciy gis yépp man loolu laa lay gis ngay def voilà man nag ba ngay wax sànq dama laa déglu dap sama kii micro léegi su fekkee nag Mohamed jël na ma kàddu gi jox ko keneen ma jox ko keneen. waaw maa ngi dégg ñu lay déglu yow lañu déglu. dama ni man mii sànq maa ngi dégg muy wax ni nañ frontière kii pour étranger ba ñu dugg loolu ba ko Ousmane Sonko di wax pour élection yàlla woon ci beneen contexte bokkul sax nag naan leen ñu dàq étranger ci biti nañ waxante dëgg affaire xeet da cee mës a wax ne buñ ci wax parce que mën naa taalum réew nañ waxante dëgg te Ousmane Sonko ku ko dégg da ngay wax ni panafricaniste la nañ waxante kon nag buñ demee ba naan ay panafricaniste kon kooku xam nga ni nekkul koo xam ne day beddi xeetu kenn ñu waxante dëgg voilà. waaw nga baal ma Toufa balaa ma jël Sacha Toufa ñu lay ziar.
Touba yaakaar naa noonu la tudd su ma juumul allo salaamaaleykum sa micro bi tëju. Mohamed maa ngi lay delloo ziar. Touba wala Toufa ban tur laay wax. Tuubu ngay wax tuubu. Tuubu ma jàpp ne xaw ma ndax di nga ko man wala déet. question bi mooy est-ce que yow. incha allah est-ce que dama la bëggoon a. am loo xam ne nii dama ko bëgg. man dama gisul commentaire yi wala nga ko tëj war nu ma duggee ci live moo baaxul. dégguma. parce que gisuma commentaire yi gisuma dara. seulement yow laa gis. ah non peut-être kon ni nga duggul moo baaxul kon nañ ko wàccee mu yéegaat damay wàcce nga envoyé waat ma demande. waaw vas-y bu wàccee ngeen may ko mais kii damay wàccee Fatou Sa jëlaat ko wàccee Sacha tamit am na benn question bu ma ko bëgg laaj wàccee ko parce que ki ma bëgg jël mooy Touba bu dee nangu na ko ma def ak moom wàccee ngeen ko wala. waaw kooku maa ko wàccee tamit après ñu bàyyi ko mu yéegaat parce que dama bëgg a jël Touba am lu ma ko laaj ñoom ñii ñëpp naa leen yéegalaat mais dama bëgg a jël Touba am leen lu ma waxtaan ak moom parce que dama def démb vidéo ci moom ma gis ñu bari partagé ko te vraiment bëgg naa mu indi ci leeral parce que tamit image am mooy dem te mu wax ci ay wax yu kaddu yoo xam ne nii vraiment bëgg naa mu dégg ko et moom tamit mu indi ci gën cee indi leeral ndax démb wax naa ko pour mu indi gën cee leeral mais dafa gën a dëgër fit ci li mu wax dëgg yàlla muy loo xam ne nii vraiment tubu donc jël leen ko jëlaat leen ko waaw jëlaat leen ko ok jëlaat leen ko mu ñëw ñi ma jël ko moom laaj ko rek ci ay tuuti ñu am lu ñu waxtaan parce que tamit kàddu yu mu wax man kàddu yu garaaw la wax dëgg yàlla kàddu yoo xam ne nii ok c'est bon Touba mi ngi fi Touba waaw mi ngi noonu ok kii bu fekkee ne kenn mi ngi fi kan soxna yaay Rasul wala kenn kii bu fekkee ne man ngeen ko def mu nekk ngeen def ko ñu toog def ko 2 plans def leen ko 2 plans bi bu ma nee nekk waaw ok merci beaucoup Touba maa ngi lay ziar Touba mën ngaa taal sa caméra. maa ngi lay delloo ziar Mohamed waaw mën naa taal sama caméra kay. saa yi demaat yóbbaat leen ko fee kan moo ko laal